أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki auditeur rajo Touba Fall FM 105.5 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar waaye mbokk yi safo émission Matlabul Fawzeyni di jataayu daayira waaye di jataayu waa Wormaay Touba ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax di ziare ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la ñuy ziare bu baax a baax Sëriñ Amdi Fall Xadi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la ñuy ziare bu baax a baax jàmbaar Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal jàmbaari Sam Fall ak yàgg ak yokk ak wér barke Sidi Ibrahima maam ja di ziare bu baax a baax mbokki auditeur auditrice rajo Touba Fall FM 105.5 yéen a ngi ànd ak ñun ci émission Matlabul Fawzeyni tey nag ñu dalloo ci jëwriñ ci ndigalu suñu directeur programme Serigne Abo Bousso Imam Yali waaye ñu dalloo ci nag jëwriñi belal Fall nag di daaray Serigne Cheikh Fall ndigal ji ci ginnaaw Touba Fall ñu koy wax Serigne Cheikh Fall Baye góor nger ñu dalal ko fa waaye jàpp nañ ci ànd ak ñeneen buñ ñu dabee ci jataay bi ñu wax Baye jëwriñ ak Cheikh Gueye Touba Fall buñ ñu dabee ci jataay bi rek nañ ci ànd ak ñoom waaye suñ ñu dabul tamit nañ ko ànd ak suñ Cheikh Baye góor mu mel ni dañ koy jox mu nuyoo rek tey nag programme bi ak waxtaan wi dafa jëm ci ngóobum belal incha allah moom la ñuy waxtaanee le 17 incha allah le 17 octobre kon ñu jox suñ Cheikh Baye góor nger jëwriñu daaree belal mu nuyoo wax ñu kan mooy Cheikh Baye góor nger. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sadri wa yassir amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom yàlla doon di ko kàttan ak wér te mu yàgg fi lool noonu lañ ko siyaare waatee Sëriñ Amdi Xadi Fall mu fi toogaay jotaayub Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ko defee ñu siyaare sunu sëriñ sunu xalifa Sëriñ Cheikh Ndigal Fall gaynde Xelkom jàmbaari yoon wi di ko ñaanal sunu borom yàlla yàggal ko fi njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp noonu la ñu siyaaree directeuru rajo bi Aliou Ndiaye di ñaan sunu borom li nu mébét ci rajo bi yàlla moo ko xam yàlla nañu ko yàlla defal di siyaare bu baax a baax maam Saliou Fall Ngunda sunu jëwriñ di ko siyaare bu baax ak technicien yu baax yi liñ bëgg a waxtaanee nag jublu ci liggéeyub Serigne Cheikh Fall borom ndigal fii ci tool yi Belal Fall ci ginnaaw Touba Fall waxtaan wi nag mooy soññi mbokk taalibe yi ci loo xam ni ñoo ko bokk te mënuñ koo séddoo muy Serigne Cheikh ndigal ak tool yi ngóob mi nag di àjjuma bii ñu jëm insha allahu rabbi ñu ci woo mbokki taalibe yépp commune Touba Fall waa Touba Mbacké ñoom ñëpp ñu leen ci woo ak mboolem koy xarit ak soppee ak ànd jàmm di wax nag ni képp koo xam ni yaa ngi ñëw lañ ci sàkku mooy jumtukaayu liggéeyukaay ndax kuy dem ci xare yóbbaale say ngànnaay da ciy baax muy paaka ak ngóobaan ak yi nga xam ni mooy takk dugub ji muy ay buum ñu ngi ci woo ñëpp nag di ñaan nag képp koo xam ni dégg nga sunu kàddu mu fekk la ci jàmm nga fekkee kook jàmm ajjuma la insha allahu rabbi kuy xëy si na teel a xëy si ndax ngóob daa metti 8 heures na fekk góor yàlla yi ci tool bi balaa 2 heures ñu góob ko lippi ko dajale ko ca ngar la loolu mooy mbégte sëriñ bi te moo ñu fi indi. jërëjëf
Cheikh Baye Góor Nguer. Cheikh Baye Góor Nguer bu ma bëggoon a xam kan mooy Cheikh Baye Góor Nguer. lan nga may wax. waaw Cheikh Baye Góor Nguer boo ko bëggoon a xam ñu am luñ la ci wax rek. li ci des saabu mënut a fóot boppam. Cheikh Baye Góor Nguer di doomi sëñ Moustapha Nguer. doomi sëñ Moustapha Nguer ci njum gent ak soxna Ñanga Jóob ñaar ñooñu ñoo ma meññ. Cheikh Baye Góor Nguer mi ngi juddoo njum gent. fa la commencé ab liggéeyam ba yàlla mi nga xam ne dara tawu ko Cheikh Saalihu Mbàkke daa di laaj ay dong sunu waajur yóbbuñ ca daaray Xelkom ñuy wax daaray Daaru Rahmaan foofu lañ commencé sunu liggéey ci sëñ Tuubaa. Cheikh Baye Góor nag ab taalibe la ab donga la. am nanu métier yëpp comme ni ko nit ñi amee. man ko lool. waaye dañoo dem ba xam ni lu dul Cheikh Ibra la gën ñu bàyyi suñuy métier topp sëriñ Cheikh borom digal di ko liggéeyal te boobaak léegi gisuma ci lu dul njariñ lu àndut ak lor. moo tax liggéeyal sëriñ bi rek laa sóobu ak képp nag koo xam ni li ma bëgg nga bëgg rek ñu dem te am ma ci tànk ginnaaw nag kanam rek laa jëm ci kàttanu yàlla. man façon métier nga amoon. man métier mu baax mu ñuy wax tailleur. tailleur laa doon. bi ma jógee ci daara ji Xelkom sama waajuru jigéen soxna Ñanga. moo ne ma da ngaa demoon Xelkom ca daara ja boo ñëwee yamaat ak ñu demoon daara kon sa dem daara jëriñul dara demal jàngi métier. ndeysaan. boole ma ku ñuy wax Serigne Mbacke Diop. jàngal ma ñëw ci at yu néew ma jóge foofa ñëw Touba. jóge waat foofa jàngiwaat sama xam-xam dellu Thiès fa laa amee ngërëmul patron. ñëw Touba ubbi fi sama atelier ñëpp xamoon ma fii ci dëkk bi ma siiw fi lool. man métier bi lool nag te yàlla ubbiloon ma ci defal ma ci faton ubbil ma ci buntu yu bari waaye damaa xëy rek Cheikh Ibra moo wan lu jaral ma bàyyi ko. Cheikh Ibrahima. soobu liggéey bi sëñ Cheikh Ndigal 2016. ba léegi ma teg lépp waaye nag maa ngi ko tegee ci jafe-jafe nag. am sëñ bi boo ko bëggee liggéeyal du la fekk ci kii lépp da ngay ne ci ay yëf mun la këf yóbbu la ci leneen. 2016 boobu nag ma ànd ci di liggéeyal sëriñ bi ci matt. loolu it dinaa ko ci dugalaale sëñ Cheikh Ndigal Fall ci boppam sant ma matt ma koy taxan di ko indi ci màggal gi. 2016 laa ko commencé benn oto menn man dong ba yàlla dogal tey jii mu yokk ba ñu àgg ci 4 oto ci koor gi mujj. kon li nga mën a xamal Cheikh Baye Góor daal ñu commencé ci loolu ñu continuer ci waxtaan wi. tubaarkàlla Cheikh Baye Góor Nguer moom Cheikh Moussa Nguer. Cheikh Moussa Nguer borom xam-xam bu yaatu ba. borom gëstu bu bari ba. waaye ku xamoon sëñ Cheikh Fall Baye Góor. day mel ni sëñ Cheikh Fall Baye Góor lañ la tuddee xanaa. waaw moom la ñu tuddee direct. tubaarkàlla direct. kon Pastef mënta ñàkk ci yow. da ngaa doon Pastef ndax doomi borom ngërëm nga. ndax ku yàlla gërëm kum gërëm nga am ngërëmal yàlla. kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ñëw gi. waaw mu mel ni. kon ñu jublu dëgg ci la xew. muy ngóob ma. ngóob mi tool bi. dafa yaatu. wala yaatuwut ndax mel na ni itteel na Baye Góor lool ñu def ko ci benn jant. damaa gis dongo yi nga xam te ni ay genn yenn fas lañ yor. wala benn surga yooyu. santaane nañ de. waaye jeexaluñ. yow nga bëgg gaa yi ñëw di daara. nga ni daal fas nga yéene. ñëw fii wax ak nit ñi. ngir bu 2 heures lépp mat. maanaam tool bi yaatuwaay bi xam nga nu mu toll wala. waaw loolu sëñ Ngunda tool bi yaatuwaay bi mënuma koo xayma. waaye da ngay xool ba sa bët yam rek. lim si bëggoon dëgg sax. yërmande sëñ bee tax mën naan la ñu def xaaj bi. waaw waaye dama ko waxoon ne ko daaw sëñ Cheikh Ndigal ma ne ko bu déwénee lu ñu bayoon gerte naa ko bay dugub lépp ma am pas-pas boobu. te mu fekk si ma si nag kattanal ma yan bi oyof lool moom sëñ Cheikh Fall borom digal. jàmbaar. yàlla mi dara tawutin ma ne ko Fall damaa bëgg tund Touba Fall yu ren
yàlla nga fi gañe dugub ëpp fi ñëpp dugub te yàlla ma dara tawul nag du ma naagu ndox olof nee na ku daagu ñu romb la waaye képp ku ñëw toole Belel Fall di nga xam ne maa ngi soññee lu jara soññee daaw bañ ko bayee ñaar nit ko góob ñu bojj ko dugal ko ci oto ma ni bu déwénee du xaj ci oto bii alparpas la loolu laa wax fañ ko bojjee bañ ko yóbboo Matar Diop mi ne ci daara ji mën na ma seede dama ne ko ñii de jël si nañ ko ci oto bi mais bu déwénee du xaj ci oto bii tey waaw ma bay ko nag mbayin woo xam ne xolu sëriñ bi sedd gëm ci sedd man yëg naa ko kon nag jàmbaar buñ ko dimbalee mu liggéey ba liggéey bi yaatu ba am pas-pas te ay loxo mënu ko def ñi ko mën a jàppale mooy mbokki taalibe yi ñu ñëw góob ko dajale ko sëñ bi ñëw teg ci bëtam te ànd ak nag liggéey bu rafet te sell ndax bu kenn bàyyi aw gub laa wax ci kaw bu kenn bàyyi aw gub ci suuf boo toogee góobal boo taxawee góobal boo tëddee góobal ndeysaan sëgg dog siggi dog tool bi toog dog tool bi amul ñax amul dara barkàlla masha Allah bay nañ ko mbayin wu rafet woo xam ne xolu sëriñ bi sedd na ci ni ma ci mën a firndee mooy sedd gi mooy day dem tuuti ñëw wër tool bi boppam moom sëñ Cheikh Fall tey otoom la koy wëral boppam yenn saa yi sax nit ñi naan tool bi ma ne ba ko sëñ bi wëree rek laa ci amatul am ragal rax du jam guy waaw ba ko sëñ bi wëree ku ñëw naan toolu belal bi ma ne bu ko sëñ bi wëree rek la samam xel dal waaye nag ñu ko bay pas lañ ko bayee ak yéene ak bëgg ma doon seen jëwrin ñëw fekk nu am daara ji am nu mel ma am fu ma ko bëgg a yóbbu te yàlla na ko sëriñ bi nangul ñu doon bayee ci ñaari fas ren yàlla dimbali ñu am 4 kër ma wax sëñ bi ne ko damaa bëgg nga jàpp surga ñu jàpp benn surga bu ñuy wax Baye Daaw dëggay mooy maa ngi ko siyaare bu baax yàlla mi nga xam ne nag dara tawu ko ñu wolli ko ñu wolli ko loxo par loxo ba tool bi àgg bi ñu ko wolee engrais nanu ko ba tool bi daj ñu def ci lépp luñ ci war a def sunu borom mi nga xam ne nag mooy baaxal ci kattanam ak ci yërmandeem nangul na tool bi baaxal na ko yàlla na ko sëriñ bi muurloo ak mboolem ab taalibe ak mboolem ko yéene liggéey bu sell bu rafet bu sedd ab xol daal liggéey nañ ko la ca des nag mooy taalibe yi ñun ñoo des ab taalibe nag njariñam mooy saa yu déggee ndigalu sëriñam ak fu mu ko mën di fekk te mu am jàmm ak wér wëratut a bëgg dara wëratut a xaar di tey kër gi dépasse amagu fi wëratut a xaar naan lii wala laa saa yu déggee ndigal rek lay pas-pasam mooy laxasaa yu dem jëfe ndigal la ba ndigal la mat mu delluwaat ci yitteem ndax saa yoo nekkee ci yittee sëriñ bi rek sa yittee bopp sëriñ bi la koy taxawul damaa bàyyi sama kër bàyyi samay soxna bàyyi sama lépp nekk ci sëriñ bi waaye mosumaa am ak jaaxle sama bët mosul xonq bàyyi kër bàyyi soxna bàyyi ay doom damaa mujj sax jël samay doom yóbbu ca daara ja bëgg liggéeyal sëñ bi ànd ak ñoom liggéeyal sëñ bi bu ma fi nekkatul ci daara ji buñ manee li ma man continuer mission bi liggéeyal sëñ Cheikh Fall borom digal pas-pas boobu moo ne sama xol du sekkoon ndeysaan soldat ba engagé dem ca xare ba waaw wuute nag civil de bisu payor ba tey mel ne dégg nga borom wooy woowu dégg naa ko bu baax ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu pas-pas bi ndax pas-pas dafa am solo borom pas-pas bu rëy boobu noonu nga àndal muy Serigne Cheikh Fall borom ndigal nga xam ni sopp ko ak wóolu ko waaye ak kañ ko ci ngor gi nekk ci moom taalibe gi nekk ci moom jàmbaar gi nekk ci moom référence bi mu doon duñ ci jóg moo taxoon ñu naan ko borom ndigal Fall jàmbaari Sam Fall ngundaa ngi nii Fall di naw sa jëf ji man gante diisut am njëlte siisut am xelte jéngut naw naa sa jëf ji naan ko Baye laa ja xam na xel koom ja xam na seex yëpp yéem nañ Baye Fall sa jëf ji taxawlu naa fii di moytu saay-saay di sàkku sax cëslaay juróo sa jëf ji day jàmbaar day jàmbaar trop moo tax maa ko semmal nga kaxaam ñoom bur sëyru arsaan ñoom fawxa nga leen ñoom nañ roy sa jëf ji foo ko takk seen ndigal foo ko takk rek weesu na foofu ngir suñ Cheikh Fall Baye góor rek mooy sa wayjur doy na ndam suñ Cheikh Fall Baye góor mooy sama wayjur doy na ndam waaye nag
daf ko booleeg làq ay ngërëm. ay ngërëmi. xel comme sama bët may na. képp kuy waajuram. ci jamono ji ñu toll nii. gërëm nga Serigne Cheikh Fall. borom ndigal. waaye moo tax mu mën a am nag dongab daara. bu mën a bàyyi. léppam. bàyyi léppam. dëngmal ko. féete ak moom. waaye liggéey nag liggéey bu mucc ayib. liggéey boo xam ni. kenn ku ci nekk ku ci teg sa bët. xam ni. ñàkk a dem sax man damaa gis ni ñàkk a dem. wóorut ñàkk a bañ a dem belal. wóorut man gis naa ni wóorut. Ngunda. Fall Yaram. ñàkk a bañ a dem ca ngóob ma wóorut. la ñuy wax ni loo xam ni bu ñëwee ndax wóoru la dina la fi fekkaat. bu ñëwee boo mënta dem def te sab yóbbal. soo mënee dem demal boo mënta dem yableel. boo amul ndaw loo yeble pexeeng fi amal noo def. ndax daa dégg benn waxtaan. ñu daa am koo xam ne daan wër naan sëriñ bi nee na ñu def ci ñu jox ñu ay xéewal maanaam laaj ay addiya yére. dañ ko joxee ba waxtu jotaat sëñ Tuubaa daa ñëwaat daal ni kenn ku ne la nga defoon ci gaal gi génn ko. ñëpp daal di def lañ jëloon moom ma nga xam ne moo doon laaj deful woon dara. kon wax ni nit ñi ñëw leen te yow demoo amul njariñ. da ngay dem ba pare woo nit ñi. nit ñi nag boo leen di woo ci njariñ. lu amul lor. dañuy mel ni laa la wax picc yoo xam ne da ngaa tuurub soq. dugub niñ koy semee cof ko ba mu jeex for ko dem booy woo nit ñi ci njariñ it noonu lay mel. sëñ Cheikh Fall Ndigal ku déggul wax mënoo ànd ak moom. ndax du la wax direct. dégg wax. waaw da ngay dégg wax mën a ànd ak sëriñ bi. cay dégg. dafa jógee Sam Fall ñëw ci sama ñaanug waajur. ku la wax ni sëriñ Cheikh Fall borom Ndigal wax na fa ñaari baat yii ma la wax lu dul loolu wax ko fa. mu ñëw ma kar ko mu ne ma yóbbu ma fee waa mbayeen ñi nekk ma yóbbu ko fa. mu toog ci néeg bi daal ni borom néeg bi de bëggoon na ma ñëw fi lu jiitu li waaye tey la ko yàlla dogal. waaye ñun séeréer yaag pël yaa ngi ñu bëgg a raw. wax ja maa ko moom ba ma jógee Sam Fall ba léegi maa ngi gis ñoo ngi sàmm ak a bay ñun ñu ne ci taax gi rek taax day defar sa jikko day defar sa jëmm rek waaye du tax nga am dara daal ni Cheikh Ibrahima bu ko Sëñ Tuubaa gërëmee daa def direct Ndar dem liggéeyi taalibe yi sopp ko fa jébbalu man de maa ngi sanc ay daara ba tanaaf peka 12 te bàyyeeguma daal di ñaanal mbooloo ma jóg dem. wax jooja jàjjeeku naa ci. wax ji jàjjeeku naa ci ba geddaat sama kër baay dem sanciwaat sama daaray baay. jàjjeeku naa ci wax jooju ba tey pas-pas boobu laa amee mu wax ma ni ma ci 2016 seex ma ne ko faal li may wax tey bëggoon naa mu koy dégg mu ne ma seex ma ne ko faal mu ne ma benn nit bu dëggal moo gën fukk ñu dëgguwul. ma taxan otomat sama benn loxo ñëpp naan mënu ko sama baay ne ma lii mën nga ko defal ànd na ak sëñ Cheikh Fall ay at defulu ma ko lii kon li mu ci bëgg a wax mooy pas-pas mooy doomi aadama. mbooloo mu bari baax na waaye pas-pas mooy lépp bi ci des bi may soññee rek mooy ci wàllum ngóom mi ba tey. suñ mbokki séeréer yi nga xam ne dañoo dend ak ñun. di ay jàmbaar man naan la ñoom jël naa repère ci ñoom. dinañ ñëw. daaw damaa bojj. am loo xam ne sant naa ci yàlla ma dem ci seeni ngar. ma ni man bëyuma ñoom ñoo ma pikir na naan ñoo la yëngal. waaw ma ni man bëyuma waaye ba déwén te ñoom buñ xëyee ci seen tool santaane yi. ba 2 heures sax pile la ñuy bàyyi seen i ngóobaan. daanaka midi ñu taxaw ndékki 2 heures pile ñu teg seen i ngóobaan te néew na ñuy dem santaane nag toog ba 2 heures li ma ci soññ loolu mooy ay jàmbaar lañ comme li ma sëñ bi waxoon. ma gis loolu ba tey. di waa jàmbaar rek lay xool. jàmbaar di waa Ceeneen séeréer yi wër foofu yëpp. waa Ceeneen waa Mbarkel waa yooyu dëkk yooyu yëpp. Mbaam séeréer. ak Kawsara yooyu yëpp ak Madina Touré. ba Gébu Fall. bu ko gisee may wax loolu mooy bu gaa yi ñëwee ci liggéey bi mbokki Baay Faal yi. kuy tàmmu ngërëm doo wutu ker. déedéet. aw naaj rek ak na méttee ndax sëñ Cheikh Fall borom ndigal dafa am xel koom joo xam ni booba maa ngi ko marqué. sama xarit bu ñuy wax Cheikh Ndigal Siñoor mën na ma seede ñoo bokkoon ci daara ji xel comme jooju se dañoo indi ngooñ mi cooke ko nii rek jàll benn yi moom sëñ Cheikh Fall borom ndigal ñëw daal ni kuy liggéeyal sëñ Tuubaa da nga koy liggéey bu rafet kenn du liggéeyal sëñ Tuubaa nii na mel ni am nen loolu sama bëtama may kenn net lu ma ndax maa nga ca daara ji ñu ko doon defee suñu daara Rahmaan daara 5 na mel ni am nen na mel ni nen gaa yi cooke ngooñ mi cooke ko ba mel ni nen sëñ bi daw yéeg ci kaw alal fekk naa ko sëñ Madji Ndiaye daal di daw ànd ak moom ca kaw loola booba maa ngi doo ngab sëñ Saali di ko liggéeyal ca daara 5 ngooñ maa nga féete woon nii daara ja fekk naa li ngay wax kon pas-pas boobu
laa bëgg taalibe yi donte seen doom laa seen rakk laa seen jarbaat laa seen sët laa ku ndaw laa samay at bëriwul may soññi taalibe yi ci pas-pas boobu ñu koy liggéeyee sëriñ bi mënul ni defal leen ma nii waaye ñun taalibe yi suñu biir mën nañoo wax ni sëñ bi nii la bëgg ñu defalee ko nii. ba bu mu ko góobee ba pare dugub ji soxna yi ñëw yor ay buum di takk wala ay paan suñu mag yi nga xam ne ay muskàllaf lañ te am nañu yéene nañu toog ci ngar li bu ñu ñëwee ñu koy lem bu rafet. daaj ko ba dugub bi tolloo gub yi ñu def ko ngar lu rafet loo xam ni saa yu sëñ bi ñëwee dawal otoom ba agsi fa dana xam ne liggéey bii kan ñi ko doon liggéey ñu ko liggéeyub yàkkamteeg ak liggéeyub cam damaa sonn loolu maa ngi koy soññi nit ñi bu baax ba ca desit képp koo xam ne yaa ngi ñëw te am sa xéewal café la suukar la warga la ceeb la beñe la mat leen la lépp lu murit mën a jëfandikoo ci bis bi te yàlla may la saxaaru poos soo xam ni boo ko jekkoo di nga ko mën a def ñoo ngi la ci tàllal loxo Cheikh Baye Gor Nguer mu mel ni dangaa dugg fu xaw a fu doy waar ngir liggéey bi kat kenn ku ci nekk nag ak ñuy teewlu Mourad TV ci internet bi yëpp Facebook bi yëpp suñu technicien bi mi ngi koy jàllale kon day tolloog nag ngóobum belal ci Touba Fall gi Baye Góor di woote laaj na nag jàppale leen jàppale gi kenn ku ci nekk xam na Cheikh Baye Góor Ndiaye jëwriñu sëñ Cheikh Ndigal waaye Cheikh Baye Góor Nguer tamit jëwriñu daaray belal ñu am ñaari numéro téléphone yoo xam ni benn bi 77 la 800 64 90 lépp lu waay am te man ko caa def ngir mu ñëw ca ngóobum belal ndax mën naa jënd ndox mën naa jënd café mën naa toggi añ mën naa te loolu lépp nag ñoom dañoo am yéene ak gàlloo ko waaye nag da ci wóom murid yi ngir ñu participer ci bu baax am na beneen numéro bu ñuy wax seen Cheikh Ndiaye jëwriñ moom it 76 690 57 94 76 690 57 94 ñaari numéro yi ay wéef lañ lépp lu nit am te bëgg kaa jàppe ci ngóobum belal mi nga xamante ni jëwriñu sëñ Cheikh Fall borom ndigal ji moo ko woote ci ndigalu sëñ Cheikh ndigal waaye sëñ Cheikh Ndiaye jëwriñ ànd ak moom ci liggéey bi ñu ci woon ak waa Touba Mbàkke yëpp fédération bi section yi sous section yi bàyyiwuñ kenn waa Mbàkke Bawol bàyyiwuñ kenn képp ku nekk ci département Mbàkke bi ak foo mën di jóge soxla nañ la ajjuma incha allah 8 heures fekk leen ci tool bi ndax nag yéene ji mooy fu 2 heures jotee ñu lippi tool bi waxuñu góob waaye ñu lippi tool bi te tamit jëwriñ ji dégg ngeen ni mu ko waxee nee na daa bëgg kuy taxaw di dog di sëgg di dog di sigg di dog nee na sax boo demee ba tëdd tamit te gis loo dog nga dog day mel ni ndeysaan jàmbaar Ousmane Ndiaye ñoo ngi koy ñaanal bu baax di ko jaale magam jooju Serigne Cheikh Ñanga ñoo ngi koy ndeysaan heure boo wootee dëgg rek ay jàmbaar day feeñ ñoo ngi koy jaale magam jooju di jaale Serigne Bada Ndiaye moom it tawa te mu wàcc liggéey ñoo ngi leen di ñaanal saa borom jéggal leen suuf si yërmande sotteeku ci seen kaw fi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina waaw di wax ni rek sëriñ bi moo toll noonu ndax barki Dembo Ndiaye boo gisee liggéey bu rëy ba ko sëriñ Amdi Fall cikki Daaru Fall liggéeyal Daaru Fall bil gis nañ ko loolu boo ko gisee teg ci bët nga xam ni ndeysaan ñu ngi ci ziar sañ Xaarim Fall moom it général bu sëñ Cheikh Fall borom digg bu baax nekk ñayu xare ku baax nekk gaynde ku baax moom tamit toujours ma nga ca kanam sëñ maam Cheikh waaye di ziar sëñ Ngunda moom sëñ du Ndar waaye di woo nag njabootu Cheikh Modou Fatma Fall gépp ca ngóobum belal ga commencé ko ci sëriñ maam Cheikh Fall mi fi nekkal maam Cheikh Modou Fatma di buñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp di woo njabootu Cheikh Abdou Sakour Mbodj
waaye sëñ Madou Mbodj tax nag commencé ko ci sëñ Assane waaye sëñ Talla mi nga xam ni moo ko nekkal fee sa Touba Fall waaye sëñ sëñ Cheikh Mbodj imam xam ni kenn la ci sëriñ bi bàyyiwuñ kenn waaye di woo sëriñ Maam Góor Fall mi nekkal sëriñ Tawa fee ca Touba Fall Tawa di ko soññi moom it ci liggéeyu sëriñ boobu di dem Kebe ba ca Baye am di Kebe mi fa nekkal kullu Kebe gépp rek dem ba Njare suñ Talla Ndiaye mi fi représenté sëriñ am di Fall Khady Talla Ndiaye chef de village ñoo ngi koy siyaare bu baax di woo sëriñ Baara Sooda ba fa nekkal sëriñ Ndiaye Roqeya day mel ni jëwriñ yow bàyyiwoo kenn ba ca kenn noonu laa defit nguy bàyyiwuñ kenn Touba Fall nag 1 ak 2 ak Tawa Fall amul kenn ku jëwriñ bàyyi waaye li muy woote tamit ci ndigalul sëriñ bi la ngir bëgg na ngóob mi ñëpp jàpp ci mag ñi taxawu gone yi ci ngóob liggéey bu sell te set bëgg na ko waaye tamit woo na leen ci façon yëpp ndax lépp la laaj nit buy góob heure bu bëggee naan war na naan am ndox mu sedd noonu laay siyaare Assane Ndiaye waaw Maawu Rahma Assane Ndiaye Maawu Ndigal ñoo koy siyaare sama xarit la ku baax ku am pas-pas la moom it yow dëgguma la ko defee sama koñ bi nga xam ne moom laa dëkk muy Madina mul xuraa ñëpp maa ngi leen di woo bàyyiwuma kenn sama baay ju baax di Baye Saliou Diop maa ngi koy siyaare bu baax Baye Ndaw bugguma lim sax ndax bu ma limee du ma matal du ma dugg jum du ma matal waaye maa ngi siyaare sama dëkkandoo yooyu ci Madina ñëpp bàyyiwuma kenn bàyyiwuma fenn képp ku bëgg a ñëw na nga teel a waaj dem ca chef de quartier ba Baye Aliou Maroon ñu jëlee fa oto yi ñu ñëw góobal tool yi belal monsieur le maire dinaa ko woo Elaas Ñing di ko yàlla baaxalit ndax dañoo séq ay tiraanga ci bi ma nekkee ci daara jeeg léegi tiraanga yi mooy day jël ay xéewal di ko def ci daara ji te sëriñ bi sax yëgu ko tubaarkàlla kuy def lu baax nag bu nit ñi taxawee da nga koy wax te yàlla rek ko ñor tubaarkàlla muy monsieur le maire Elaas Ñing am na solo day yëkkati xéewal dafa def ay seng yoo xam ni tey dama koy tàppal di ko def ci daara ji tubaarkàlla kooku bu amoon ciment bu mu la jox da koy tabax ba mu wër te ñun suñu mébét mooy bis ñëw ñu tabax daara ji ba mu wër defar fi kaas kaarab sëriñ bi ba mu baax ndax sëñ bi junj na ma ci kaw junj na ma ci suuf fekk naa ko Daaru Faal mu dugal ma ci néeg ni ma Cheikh Diop ma tabaxal néeg bii Cheikh suñ Cheikh Ndigal waaw Cheikh Diop wax ma loolu ni ma ca Cheikh Diop bu ma déggee xam na lii sëñ bi yëkkati xar mu seer booba sama bàyyi ngi dund jox ma ni ma Cheikh Fall Cheikh Diop ma tabaxal lii ni ma damaa nekk ci sànce Daaru Faal bii ba ñu tabax mbaar ma waaye kon dina ëpp lii te booba nekk gu ma ci sëñ bi maa ngi sama bopp moom sëñ Cheikh Ndigal boole ko juróomi junni ni ma joxal sa waajur ñaari junni yi te ñetti junni yi boole ko xar ma ba ma demee sama bàyyi dana ma woon boo ko jaayoon am na 300,000 ma ray ko tudd doom ja tuddee ko Cheikh borom Ndigal wax ko mu ne ma desee la tooma dara moom sëñ Cheikh Fall Ndigal kon man sëñ bi bu ma goree doon doomi gor ñaari gor séq ma dama fas yéene liggéeyal sëriñ Cheikh borom Ndigal ba faatu aw ma avance bu may jëlati lu dul avance borom Ndigal tey képp la ilaha illallah soxlawuma beneen avance lu dul avance sëñ Cheikh Fall Ndigal man laa wax ne la demoon naa sëñ bi moo ma delloo si loolu wér na barki sëriñ Cheikh Fall day daan kon su ma goree lu ma jur sëñ Cheikh Ndigal la lu ma am sëñ Cheikh Ndigal la liggéeyal ko ci tool yi belelam yi ba keroog may faatu te yàlla bu ci saytaane am dara lu mu yàq wala am ndog yàlla du ko def Cheikh Ibrahima nee nag jëf jël ñàkk jariñu bu nit ñi wax ngay jëf buñ peesee wax ak i jëf jëf danaan ku rël ba keroog ñuy fay bàyyi wax ñuy fay wax bàyyi jëf waaw keroog ñuy fay jëf fay wax bàyyi jëf Sidi Ibrahima loolu la kon ñoo ngi ci woo ñëpp ci monsieur le maire moomu ci mbaaxam ak waa Madina Touré ñëpp Touré yooyu bàyyiwuma kenn bi ci def nag sama benn xarit bu baax Moustapha Sène nekk ceeneen biñ tollee ci tex
Moussa Sène laay ñëw foofu biñ tollee ci tex dama ko woon ni ko dugub laa bëgg moo ma jox jiw yi ñu bay te jiw yi ku fi dem xam ni kii jox na la lu baax jiw rafet macha allah ma ne ko dugub laa bëgg 10 kilo nga jaay ma ko mu ne ma du ma la ko jaay dama koy def addiyee si Ibra na ma sëñ bi ñaanal tey ma ji ko maral na déewut laxut ba yàlla mi samp ko ba tey dugub ji mel nii mu mel yàlla na ko yàlla lafal cat kon Moustapha Sène ak waa Ceeneen ak képp koo xam ni defoon nga sa addiya ci jiwoo ñu ji ko ci tool bi ndax dama doon laaj par ñaari kilo de tànk ma ñaari kilo tànk ma ñetti kilo tànk ma ñeenti kilo ba yëf yi jàppandi tey kon ñooñu awma seenu fay dëkk ak ñoom nag ci dëkkin bu rafet ci daara ji donte ay sàmm lañ may bay ci daara ji waaye yàqaluñ ma dara nekk nu rafet woo xam ne kenn ku ne xam nañ ni ñoo bokk lu nu bëgg te mënuñ ko séddoo muy Cheikh Ibra ñuy waa kër sëñ Amdi Xadi Faal ñun ñuy waa kër sëñ Cheikh Borom Digal Faal lenn la mburu faf ko fëriñ sotti ceeg def ci la waaw kon sëñ Gunda ñi ngi soññee daal ci soññee boo xam ne am na commencement waaye amatul yam man nag daa am ku ma wax ma ne ko buñ ko góobee ci bis bi lépp ko ci bis bi de dina ma jaaxal waaye sama xol yi dina sedd bu boobaa dana am ndax nawuma dugub ji de waaye meññeef gi laa naw toolu dugub boo xoolee mu yaraax foo xool gis sa morom neex naa góob waaye tool boo xam ni foo téqatalu aw góob téqatal la kooko jàmbaar da nga koy góob mu jeex soo ko góobee ba pare nag lippi bi mooy ñi nga xam ne dañoo am àddiyee buumi 20 yi ñu indaale ko dagg ko def ko ay takkukaay foo góobee ba matub lewu tegal am góor yàlla gu ci topp takku say bu dee oto nga yor ñu sëf ci oto bi yóbbu ca ngar la su dee seret nga yor ñu teg ci seret bi bu dee soxna yi nga xam ne ñoom it dañuy jaayante ñu yor seen i paan wala seen i bool def ko ci yenn yóbbu ca ngar la ñu defar ko defar boo xam ne daal bu sëriñ bi ñëwee liñ ci sàkk woon muy mu ñoŋ dina xam ni moom am na ko ci te ñun wutuñ ci lenn lu dul mu ñoŋ ndax bay daa metti ngay tawte guddi di tawte bëccëg di tawte suba di xëy teel di guddee wàcc bay ko ba mu des jariñu nga xoole ba mu yàqu bu sëb sëriñ ñëwee yow dalay xas fulle ab donga nag mooy fexe ba li la sëriñ bi bàyyee ci toolam yee ci daaraam bu ko kenn bët wala na la jaral sa bakkan man de noonu laay doxee tool yi du booy mbay mi du ñaaw daara jeet du am benn jafe-jafe boo xam ni ñaanuma ko dañ naan Seex Ngero fa def wala moo ko fa wax maa ngi koy ñaan sunu borom saa yu sëñ bi ñëwee rek ab xolam di sedd ci ñun di sedd ci toolam wax naa ko ni ko Faal damaa gis saa yu ma nekkee ci sa ndigal damay gis njariñ rek te du ma gis loro waaye saa yu ma nekkee ci sama bopp damay gis muy tar lool daaw mu ne ma waa Touba Fall ñëpp seereel nañ la Seex sa njàmbaar ci tool yi. dëgg la de góorgóorlu. dëgg la kon liñ mën a def nag mooy yokk cere dool li ñeex rek góorgóorlu. te de képp koo xam ni li ñuy wax am nga sa doom. jamono ji yàqu na metti na. gone yi nangootu ñoo dem daara. foofu laa bëggoon ñu wax na ma yàlla baal fu am solo. waajur yi nangootu ñoo joxe. ndax soo waxee ñu ni daara yi jànguñ fa waaye man de liggéey moo ma gënal jàng. man liggéey lañ ni boo jàngee loo gis xam ko. boo liggéeyee loo bëgg am ko. waaw Cheikh Ibra Fall jël liggéey féetewoo ko te doonte xam na lépp moo tax Baye Fall xidma léegi nga am sa doom mu war a toll ci ñu jubbanti ko jàngal ko ab liggéey defoo loola naan damaa të wala mënatuma ci moom dara wala peut-être yi nangam ak nangam bu ëllëgee day am ak yow aw laye man dama ko wax si Moussa Nguer ci dundam yal na yàlla seral ay yaxam jàmbaar dama ko wax ci dundam ma ne ko bàyyi mu ne ma ne ko sant naa la gërëm la ci dundam du ma bàyyi ba sama bàyyi dee ma dama koy sant ma ne ko sant naa la gërëm naa la mu ne ma seex ci lan ma ne ko bi sëñ saa yu laajee nga boole ma ci ñu nga yóbbu sant naa la ci loolu ba ca des ma ne ko waajuru jigéen yu ma tànnal soxna ña nga mi sant naa la ci loolu tur wi nga ma tuddee sëñ Seex Fall bàyyi góor sant naa la ci loolu te kuñ tuddee sëñ Seex Fall ñu ne am njàmbar la gisuma ko ci àdduna wërta am de bu amee war ngaa seetaat sa bopp wërta am de aw fit ak njàmbaar dëgër këpp ci bàyyi góor ñi la commencé ca la yam moo tax may wax ni ñett daa jara sàkku ñett yii laa la wax ñett yi waxuma lay ñett yii nee ma ñett yan mooy ñett yi sëriñ bi am tool yi daara yi
donga yi taalibe yi ñeent yi la ñeent yi daa jara sàkku tool yi moom la sëriñ bi am ku ko fonkal nga ko lim bëgg daaraam yii la sëriñ bi am ku ko fonkal nga ko lim bëgg taalibeem yi la sëriñ bi am ku ko fonkal nga ko lim bëgg loolu bu jeexee ñun taalibe yi sunu biir ñu fonkante te yéenante te ëmbalante aw yiw ak jàmm ju yaatu joo xam ni boo xaree sab xal la nga ma ci yéene mooy aw yiw su ma xaree sama xol la ma la ci yéene mooy aw yiw bu nu ko defee suñ laabar suñu xol lu nu bëgg ci sëriñ bi dañ koy am barkallah masala bi ci des dañ ab ragal du làq mébét ragal du làq mébét déedéet ñee ni du jam guy ragal du jam guy du làq mébét loolu de mbirum góor la waaw bi ci des yàlla musal ñu ci yàlla nañ ci yàlla musal ci kuy liggéeyal sëriñ bi muy lan ràgg ak regg boo reggee nelaw rek ngay xalaat sa jaamu yàlla sax dañ koy lijjanti ndax biir saa yu feesee rek borom te nelaw rek lay xalaat ràggit boo ko defee amoo doole sa pas-pas dëgëru doo liggéeyal sëriñ bi am mag ñu amoon seen kattan ñëw ni Seex Ibra dañuy jébbulu loo indi mu ne ko sama doole kooku am na lu mu liggéey kon ab ragalit doo liggéeyal sëriñ bi ndax da ngay xalaat ni lii moo ko defee lee waaye lu baax bul xalaat bul calcul yoon wi la amul loolu lu baax la waaw calcul bi de moom problème tardé rek lu baax la soobul rek li ko wax ni ku soobu ni mes tey bu génnee xam borom waaw loolu soo ci taxawee ci pas-pas boobu lépp lu ku la ci ree ci njëlbeen gi rek mujj ga rek da ngay am li nga bëgg ndoorte daa metti muñal ci door ku lay ree njëlbeenu murit muñal ci ak door ci ku lay ree lu ma la wax dund naa ko muñal ci ak door ci ku lay ree waaw ndax boo jéggee ni damay laxasaay doonu bàyyi faal am na ci loo nekkoon soo bàyyee loola rek lañ lay tudd mooy dof na moom la naan bàyyi faal gi nag du yoon wu ñuy jaar sàkk faw nga sànjewu ba jot sañ-sañ ba ku bëgg ni moom demal ba kër Cheikh Ibra Fall jébbal ko say mbir te naan ko bàyyi faal sëñ Cheikh Fall ni nangoo liggéey te muñ te maandu yaatu sax ci ndigal ku ko def bàyyi faal nga waaye nag ku ñu raw rek ba ñu lay raw da ngaa fekkee mbir mi mu mel ni tooli belal faal yi waaw rek mbirum mbir mi day ñëw war a dem ca ngóom waaw naan ngóom mi de sa waaye nangam sa jàmbaar seen digal daana wax gaa yi mën nañ ko gaa yi dem bàyyi la loolu lu am solo la ndax maanaam ngóom ma de xam naa ni nangam am na ñoo xam ni tool bi dina leen bett man xam naa loolu ndax ku sa tegul sa bët ni ñetti dongaa fa nekk wala ñeenti donga xamuñ sëriñ bi xamuñ pas-pasu donga yi noonu laa ci nuyoo jàmbaar ju jàmbaare Baye Daouda Gueye Daouda Gueye Baye Fall la damaa jaar kër tey këram yaram ba xaw a sutante mook soxna ci ñu ngi koy ñaanal bu baax mu wér ndax jàmbaar la Baye Fall na daal di wér léegi rek Njaay Bégéet barke Sidi maa ngi koy siyaare bu baax nekk fii ci Mbàkke Njaay Bégé moom it ci tool bi la nekkoon ñu bokkoon ci nekk sëriñ bi yóbbu ko Mbàkke mu ne foofa noonu kon maa ngi koy siyaare bu baax te xam ne ñun jàmbaar yooyu daal ñun ñoo nekkoon ci tool bi ak xale yi Matar Diop mi nga xam ne bu ma fi nekkul moo fi nekk doomi Baye Saliou Diop fii ci Umul Xuraa di xale bu nangoo liggéey bu am pas-pas mook Cheikh Baye Góor Diop am Moussa Diop ak sama tuut tàngee fa nekk ñëpp ndax samay doom ju ma am rek di góor ma nga foofa sama doom maam Cheikh mi nga xam ne moo fa gën a tuuti ca daara ji maa ngi koy siyaare ndax bi ñuy wolli lu mu néew mook suñ Xaadim ak ndigal ñu nekk ci wolli bi di wolli xale mooy dooni mag waaye xale danga koy tàggat ci ak ndoorteem dañuy doon gone boo ko jubbantee ci liggéey bu màggee noppal ay mbokkam noppal mboolem ku mu nekkal waaye soo ko bàyyee rek naan dama koy bàyyi ba mat juróom-ñaari at fukki at ma nangam xelum xale yii li ci dugg léegi daa bokkut ak xelu xale yi njëkkoon naan bàyyi sa doom ba mu am fukki at wala fukki at ak juróom wala juróom-ñaari at nga ne na nga ko yóbbu daara boo ko defee léegi dina xam loo xam ne yow xamoo ko du fa toog yaral ko te ba muy doon gone jubbanti ko su ëllëgee nu mel nga xam ne yow baayam wàcc nga
ndax foofu la sa waajur jaaroon. da ngay rendre compte de. fi sa waajur jaaroon ak yow. na nga fi jaar ak say doom. su bëggee bu ëllëgee bu la suñu borom tegee nga xamal ko ni ko bañ ñëwaatee yar naa leen bañ matee dem di yóbbu naa leen li ci war nag nga xam ne suñu borom moo ko war sa diggante ñoom yàlla la koy jox ndax sëñ Saliou Mbacke neewoon na nit ki ñaari biir la am. wax boobu daa jar a bàyyi xel. biiru bàmmeel ak biiru boppam. ñu bari nag seen biir yi dina tardeel seen biir bàmmeel su dee saa yu xëyee yaa ngi wut luy dem sa cin la waaye fàtte nga sa diggante ak sa borom. wala sa diggante ak sëriñ bi kon di nga am sa biiru bopp waaye sa biiru bàmmeel day tardé waaye nag sa biiru bopp bi li nga ci war lool yàlla moo la koy jox. soo ko seetee ci loolu ñuy wax njanaaw yi ñuy wax picc saa yu xëyee. bu naawee for yi ba ab joxam fees waaye balaa asamaan set mu rees yàkkamte asamaan setaat bu setaatee day naawaat am lu mu for esamaa doomi aadama nga xam ne yàlla du ko bind teral ko. ci tedd nga bu rafet kon suñ biiru bopp yi bu mu doon suñu yitte saa yu xëyee di nga añ di nga reer di nga ndékki lu jamono métti métti waaye nag fexeel ba saa yu sëriñ bu wootee nga def ci saw ñaq wala nga def sa doole te bañ a wax gaa yi mën nañ ko boo ko yàggee wax gaa yi dem bala te man Cheikh Baye Góor lépp loo xam ni dama koy wax nii da nga ni Baye Góor Nguer mii mënul lii bu ma ko déggee rek dinaa ko def man noonu laa mel. mu mel ni. fulla ji ak fit wi. ak jom ji. ku la xam nag ku la xam. mën na jàpp ni. mën na xam ne dono la. ndax sa waajur moom umpale wuñ ko. te yenn magit xam nañ leen. ñoo ngi ziar bu baax sama xarit Serigne Nguer. chauffeur. moom sama xarit la lool. tubaarkàlla xam naa mi ngi teewloo jataay bi. ku baax waaw. sama mag ju baax mi ngi teewloo jataay bi. loo wax mu ni kooku Baye Fall la kooku laay roy de. sama mag ju baax la moom loolu lay seede ci yow. loo wax mu ni kooku Baye Fall la kooku laay roy de lim man tax mënu ma ko. sama mag ju baax la waaw. ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. di wax ni rek. ajjuma incha allah. di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre. muy ajjuma ji ñu dëgmal. la ngóobum belal. Fall ci Touba Fall. ngóobum. Serigne Cheikh Fall borom ndigal. ci Touba Fall. jëwriñ Cheikh Baye Góor Nguer. mi jëwriñi daara ji waaye jëwriñ Serigne Cheikh Ndiaye belal. jëwriñ sëñ Cheikh ndigal. foofu it dinaa fi taxawlu tuuti sëñ Cheikh Ndiaye belal. su ma nekkee belal. ginnaaw yàlla tey. moom la. ndeysaan. ndax lu ne daa am fu muy jaar. Cheikh Ndiaye belal. ñoo bokk lu ñu bëgg bokk ñu tuddee. bokk pas-pas. bokk pas-pas muy ku ñàkk keñaan ku baax. bu ma fa nekkoon rek moo may jaxasee ak sëriñ bi. kon du ma fa taxaw. Cheikh Ndiaye ku baax te li may wax man du ma ci ngistal boo ma defalul dara du ma ko wax damay téye sama làmmiñ maandu. Cheikh Ndiaye aal bi ma yóbbu belal ma dem belal laa lay wax. xëyuma xëy sëñ bi ni ñëwal woo leen ma Cheikh mu ñëw toog ci daara ji de. lii ma lay wax ni ku dee di nga laloo sa loxo ndi joor. damaa tëdd ba guddi sama soxna mat na ma seede Ndeye Fall maa ngi koy siyaare bu baax ak soxna maam Binta Ñang damaa tëdd ba guddi. mu mel ni dañ ma ni sëñ bi wax ma ni ma yow de Cheikh ko xami tool nga. moom sëñ Cheikh Ndigal. te may naa la aw fas. te may na ma aw fas. kon xam nga loolu dañ ma ko ilham. may na ma aw fas. ñu ci wax ci gindi gi loolu man ma yow de ku xami tool nga te may naa la aw fas. te daaree belal ja mën nga faa bay dugub ak i xaal. te jëwriñ ja fa nekkoon daa dem wax ma lii man xëy nettali ko sama soxna tey dinaa ko mën a profité waxaale ko fii. pour ñu xamul. ma xëy nettali ko sama soxna. ñu ko xamul lu mën di xew de waaye ren de moom àjjuma ju ne dinaa bàyyi sama yitte yëpp di xëy ci toolu sëñ bi ba jant soo ma ñibbisi. loolu laa ko wax yàlla mi dara tëwut ma ni mu mel ni dañ ma doo toog loolu demal ma ne ko naa dem daara ja sax jënd samay mburu def ci tiraanga yitaale ko donga yi bi ma demee ñi xale yi monté machine yi ak di bàyyi ku ñuy wax Fallou nekkoon fa ak ñoom Matar moo xam ne ni ñu monté machine yi ñii ay xale lañ te ñii néew nañu doole ci daara jii. man ni nag fii laay toog ba sëriñ bi fekk ma fi waaye du ma dem fii ak tool yi parewul. ma jëlee leen dugub ba pare loolu laa wax ma jëlee faraasul leen mu taw mu nëpp ma texlewaat leen
Cheikh Ndiaye ni ma ñëw fekk ma fa ni ma kañ nga fi ñëw ma ne ko léegi ma am fi semaine te booba maa ngi bàyyi sama kër waaye yàlla dogal jóge naa ci événement tabaski bàyyee sama soxna ay xéewal yoo xam ne du war a jeex mu ne ma kañ nga fi ñëw ma ne ko am naa fi semaine mu woo sëñ bi direct booba suuru si karu njaareem sa sëñ bi daal ni ko jox ma ko mu ne ma Cheikh yaa ngi fi ma ne ko waaw mu ne waaw góor noonu la ab taalibe defalub sëriñam nekk ci rek doo ko réccu damaa jooy Cheikh Ndiaye Belal mën naa seede nekk ci doo ko réccu damaa jooy doo ko réccu de damaa jooy téléphone ba àggul ma tuuri xéewal bi loolu paasee ma ne naa fi nekk rek bu ñëwee ma ne ko ñaanal ma delluwaat ca métier ma sëñ bi mel ni dañ ne ko nag doo fa jaar mu far tukki benn yoon ñëwaatu fi tukki ba màggal gi des ay semaine ma jékki-jékki wàccu ngoon oto Cheikh Ndiaye ne deret ak tiraanga yi xéewal ceeb bu bari ak xaalis bu bari ni ma sëñ bi moo la ko jox nee na nii la ab taalibe bi defal ab sëriñam ca la ma waxaatoon nee na lépp dem sa kër ga te nga màggali boo ñëwaatee nga toog ci liggéey bi waaw kon kooku Cheikh Ndiaye bu iñaanoon du wax sëñ bi sax ni ko Cheikh ngereng fi te kon mën naa am damay pare rek delluwaat du ma fa xaar sëñ bi waaye la ma pikkir mooy nekk ci rek doo ko réccu te man la loo dul réccu laa dul wut taxam naa defalal naa ko lu ne waaye loo dul réccu rek laa dul wut waaye ba mu génne ci gémmiñam nag ma xam ne lii nee na ma doo ko réccu te doo ko réccu sëñ bi moom doo ko réccu doo ko réccu de loola nag moo tax moo ma def aal ma nekk ci tool ngir ñi xamul ma xamal leen ba ma fa nekkee ki nga xam ne moom laa fa fekk dama bëggoon a ànd ak moom ci liggéey bi waaye mu foog ne leneen ak leneen rek ma far continuer man ne ca rek saa yu ma xëyee maa ngi xëy ci tool bi di wàcc ci tool bi soxloo ma ca lu dul ngërëmul sëriñ bi ndax bu doon damay wuti xaalis wala leneen sama métier laay toog su doon damay bay am naa suuf wala ma nawetaane ma bay ñu may fay waaye damaa ñëw ngir liggéeyal sëriñ Cheikh Fall borom digal te yàlla rek tax yàllay kese tax soxloo ma ca lu dul liggéeyal ko rek ba dégg jërëjëfam pas-pas boobu rek moom yóbbu Belal kon Cheikh Ndiaye Belal maa ngi koy ñaanal sunu borom. mu yàggal ko fi lool. yàggal ko ci njiitu gi ko sëñ bi jiite. te yàlla sunu borom saxal ko fi te aar ko aar ak njabootam ku ñàkk ki ñaan la du jàppal kenn mer ku baax la. kon loolu dinaa ko profité waale ma santaale ko te toogaay bii ma fi toog nag toogaayam rek laa fi toog ndax munu ni ñuy wax fas du romb ay balankaar du jiitu yi. déedéet balankaar du jiitu fas. waaw du jiitu fas de. moom mooy jëwriñ ju mag ji. jëwriñ day am topp jëwriñ day am. ndax daloon nañu Xelkom. ñu siyaare Serigne Abdou Mbacke sama jëwriñ newoon ca daare Xelkom. moom it maa ngi koy siyaare ak ndonge Xelkom yëpp Cheikh Ndigal Siñoor. kon ñu bàyyi la nga kiiwaat ba ci kanam waaw. jërëjëf. Serigne Cheikh Nguer. macha allah ci leeral yu am solo yooyu. ak nekkiinu daara ji tamit. ak rafetoo gi nga rafetoo ak ñooñu sëriñ bi. ngir ñooñu sëriñ bi mooy ñu sëriñ bi tabb ay jëwriñ buñ tuddee jëwriñ général comme Cheikh Ndiaye waaye tudd jëwriñu daayira sëñ Modou Wade Bey tudd Khalifa Thiam ñooñu ñëpp ay jëwriñ lañ yoo xam ni taxawu nañ sëriñ bi ci wet gépp waaye di sant ak gërëm comme ni ma ko waxee woon léegi sëriñ Xaarim Fall nga xam ni lépp lu war sëriñ bi ci njaboot gi rek ma nga ca xaaru ko ci nag moom it duma la dog foofu sëñ Xaadim sëñ Xaadim ku ñàkk ki ñaan saa yu ñëwee ci liggéey bi ma ngay foto rek sëñ bi sa gaa yi jàmbaar lañ sa gaa yi jàmbaar lañ moom it maa ngi koy siyaare baax sëñ Xaadim Fall ku bëgg sëriñ bi bëgg li sëriñ bi moom bëgg ñooñu sëriñ bi li ñuy wax it xel day fatuwaay Modou Wade jëwriñ daayiraat maa ngi koy siyaare sëñ Cheikh Faye Cheikh Baye góor ñi Faye moom it li ma wax ci monsieur le maire foofu laay ñëwee Cheikh Baye Góor Faye su ma toogee fii ba jóg te waxuma ko du ma as góor Cheikh Baye Góor Faye yenn saa ñu toog mu yónni ñu suukar su bari ci daara ji te xam nga ab donga kafe ak suukar rek yenn saa yi Cheikh Baye Góor Faye ñu am yitte joo xam ne yittee daara ji la ba ci suñu yittee bopp suñu ko waxee day xam ne ñun dañoo nekkal sëriñ bi waaye moom it du xool lépp da koy def te yàlla tax kon Cheikh Faye maa ngi koy siyaare waat bu baax di siyaare waa Touba Fall ñëpp Cheikh Kébé Khalifa ñëpp maa ngi leen di siyaare bu baax. Khalifa Ndiaye am na njëriñ. Khalifa Ndiaye jàmbaar la Khalifa maa ngi moom am na ay tiraanga yoo xam ni moom it dinaa ko siyaare Khalifa Ndiaye am na njëriñ de. daara ji ñi leen di jàppale buñ toogee fii dañ koy wax dañuy jàppale ci daara ji Khalifa Ndiaye.
am na njariñ de. waaw loolu na leer rek. am na njariñ. dañuy jàppale ci daara ji mooy bu baax a baax a baax. bu baax la yàlla seet nañ dañuy jàppale ci café ak suukar Cheikh Kébé bitigee dañuy jàppale ci café ak suukar ndax ab donga bu nawet bi soree. Cheikh Kébé man xanaa mun na jaam Mame Mbaye Kébé. waaw Cheikh Fall waaw nii waaw. koo jàmbaar la. Jàmbaar la de. nit ki olof dañuy bu nee diw baax na nga naan baax na ak man. waaye baax na ak man. kooku de. ndax ko baax na ak man Cheikh Kébé yenn saa yi ñu ne ci biir nawet. ndeysaan. nawet daa metti te lépp mënoo dem ci sëriñ bi rek naa ko sëñ bi. da ngay def say pexe bopp yenn saa yi mu dimbale ñu ci. café ak suukar. moom it di ñu jàppale ci côté boobu. ku mel ni Thierno Ndawit moom maa ngi koy siyaare ndax sëriñ bi moo ñu boole. Ibrahima yenn saa yi dong yi feebar. moo ñuy jàppale ci ordonnance yi. kon ñoo ngi koy siyaaree li ko sëriñ bi dénk yàlla na gën a ñoŋ. ba ni mu ko bëggee sëriñ bi bëggee ko noonu yàlla na ko am. ndax ab dongo moom amul xaalis ndax ku xëy ci sëriñ bi di gontu ci sëriñ bi boo amee xaalis dañ la ko war a laaj. waaye nag la ca kanam mooy dàq ndax mas naa déglu sëñ Cheikh Fall borom digal mu ni. ñekkee ci tool yi di liggéeyal yàlla sëñ Cheikh Mbacke dina fekk ci daara ji ngeen yéen a ngi ci daara ji waaw ngeen bàyyi seen morom ñuy wut àdduna mu ne ko waaw ngeen nekk fii di wut yàlla bu ngeen fi jógee di ngeen am àdduna am yàlla. dégg naa loolu sëñ bi kon ku nekk ci daara di wut ngërëmal yàlla doo am xaalis wala boo amee xaalis na nga sa ngërëm dina des waaye amal sëriñ bi ak ngërëm li rek soo ko amee dara du la raw ndax doomi aadama bi bu la yàlla bindee lii sa wërsëg lépp mu noté ko boo ko jotut tey bu subaa mën nga koo jot waaye suñu borom mën na la bu la naree dimbali bëgg laa lu ñuy wax compte plafonné nga dugal sa compte Wave dugal ba mu fees soo retiré xam ni denc nga fa lu bari booy liggéeyal yàlla te sellal sa xol sellal liggéey bi loo waroon a am say moroom lu ñu waroon a am muy kër gu rafet muy xaalis muy nàngam muy leneen suñ borom ma ngi lay dajale la sa moroom yi waroon a am te nga am ko di wut yàlla waaye saa yoo yeewee ko rek suñ borom jox la ko te du ànd ak lor ñu naan nguur si kañ la man lii wala kañ la def lii fekk dangaa bàyyi woon sa yitte yëpp di wut ngërëmul yàlla kon ñoo ngi bàyyi la nga continuer ba tey ci émission ngóob mi nga xam ni mooy ngóobum Touba Fall Belal di wax nag képp kuy ñëw rek nañ ko waxee woon am murit daal buy dem ci liggéeyu sëriñam day laxasaayu te ànd ak pas-pas te bañ a yóbbu loxoy kese ndax boo yóbbu sa paaka yóbbu sa ngóobaan yóbbu say buum da nga góob da nga takk dugub soo yóbboo sa galaas dinañ toll foo xam ni 2 heures wala midi naaju daa commencé day teel a tàng ku am galaas nga fekk ko fa ak patum ndox bu sedd guy jox ko loola ñaq wa ak tiyaa ba ñam am yow da nga ko ci am kon ak soññe la daal ñu ngi soññ ñëpp. jërëjëf. am na solo. xam naa sëñ Moutalla Sarr Touba. suñu technicien bi. dañuy ànd ak auditeurs yi nag ak auditrices yi. képp koo xamante ne nit ku mën a jàpp ci ngóob mi. nga jàpp ci numéro yi ñuy wax rek. muy 77. 800. 800 nag. ak 8 la ak ñaari 0. 64 90. lépp lu ci waay def dana àgg ca ngóobum sëñ Cheikh Ndigal ma ca Belal. waaye tamit 76 690. 57 94. lépp lu ci waay def it dana dem ca ngóob ma. ngóob ma nag. ñoom soxla nañ café. soxla nañ suukar. soxla nañ jar. waaye soxla nañ nag. am ndox mu ñuy naan ak glace. waaye soxla nañ ceeb ak diwlin. mburu lépp lañ soxla. waaw mburu met bàyyiwuñ ko kenn ñu yor ay pour. waaw dafa mel ni déggoon naa la mburu mi dama yàlla baal sama naataangoo yi nga xam ne sama mbokk yi waa Ceeneen yi séeréer si waaw dama yàlla baal nag tooñu ma leen ndax du ma seeni kal waaye buñ liggéeyee ba ci kanam dañuy indi café ak mburu maanaam waa Mbarikel ñëpp jaañ leen sant kon yow sañ nga leen jaañ leen sant waaye buñ liggéeyee ba ci kanam dañuy indi seen café yu doy ak mburu te loolu man mi ñu koy defal may dem ci ñoom seen i santaane. bëgg nga kaa def. bëgg naa leen koo fay de. as gor. boo ko lebalee teraanga. te amul lum la fayee. saa yu la gisee kersa rey na ko. yow laaj ko murid yi rek. murid yi man nan ko Faal borom digal. am nan ko yow da ngaa bàyyi sa kër. tëj sa place. teg ba ci fa soxna yi. jël njaboot ga. ànd ak ñoom dem nekkal fa sëriñ bi. kon murid yi. li nga soxla. ngir sa bis boobu jag. murid dañ kaa war nañ kaa mën a def. te am naa ci yaakaar. am na ñoo xam ni dañuy jëfal sëriñ bi ci suuf kenn du yëg. waaye ñun nag man ak Cheikh Ndiaye Belal de. ay lantinoor lañ. lantinoor du téye ak jiw.
man de sama numéro bi ñu joxe ak numéro Cheikh Ndiaye. lu ci waay dugal Cheikh Ndiaye dina toog ma toog ma ne ko mi ngi nii. tey ndax mënoo di wut lu baax. di ca wut def leneen. loolu nax sa bopp la. mooy jaaxaan di tuuru ndox du mooy lenn lu sa kaw la jëm si waat. kon ñoo ngi ciy tàllal loxo murid yëpp ak borom rajo yi nga xam ne daa am solo soññee bi. ndeysaan. ñoo ngi ko ci woo waaw borom rajo yi. waaw acca murid ji sa kanam loolu dafa am solo. war naa mën a dox Abdoulaye Sey sama dëkkandoo borom xiin yi. moom it di jàmbaar joo xam ne saa yu sëriñ bi wootee. da nga ko fa gis Abdoulaye Sey. ñoo jëloo nag ay kër. te dëkkin wu rafet. sama njaboot xàmmeewuñ leen su wootee añ damay dem samay njaboot dem su ma wootee dañuy ñëw ñoo jaxasoo. Abdoulaye Sey maa ngi koy siyaarewaat bu baax. daa tolloog nag su ma gisee sama xel day dem ci sama góor ga. Baye Papa Niang koy ñaanal saawaram yokk ay leeram Baye Papa Niang. ndax nag yàlla yërëm. te xaare ko àjjana. àjjanay firdawsi fi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. dafa mas a wax sëriñ bi ni ko sëñ Cheikh Fall daf ñu daan wax rek. fekk ñu barab sàngam. ndeysaan. loolu la wax sëriñ bi boobu maa ngi ko fekkee. mu ko Fall sëñ Cheikh Fall daf ñu daan wax fekk ñu barab sàngam. te ñun danañ fexe ba dem. ak nuñ mën di demee. yow nag danga ñoo jox oto. di ñu joxub añ. di ñu jox xaalis. foo jëm yéeg leen oto géwél yii. ci yow ci moom lañ ko xamee. suñ Cheikh Fall njeen digal tontu na ko wax dëgg yàlla. ni ko waaw. xéewal la fi nekk rek. xéewal. comme am nañ xéewal. dañoo war a bokk ak yéen xéewal gi fii. ndeysaan. nga xam ni. ku bokk ak la nga yor. fii nga bokk ak njaboot gi. xam nga ni ëllëg yemul xiyaam. lu mu am. dinañ ko bokk ak yow. wallaahi loolu dafa nekk bind boo xam ni. dañ ciy topp sëriñ. wala nattkat yi dañ ciy natt kilifa. sëriñ bi jëyul kenn. waaye sëriñ bi neexalul kenn tamit nag. ndax lu mu mën di doon. liggéeyum ndeyam dong doy na. dëgg la de waxantumul ak suñ Cheikh Fall Baye góor jur ko. rawatina nag mu làq ngërëm yu bare. ku suñ Cheikh Mbacke Ahmadou ku suñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. gërëm. mas na wax am naa. juróom-benn fukki at ab ministre. moo ñëwoon Touba Fall. sëñ bi ni ko am naa juróom-benn fukki at ak juróom-benn. ni ko fanweeri at ak ñett yëpp dama kaa jàng. fanweeri at ak yu des yëpp dama kaa liggéey. loolu la ko wax. jox ko teraanga. teraanga ju kawe. juñ teg suñu bopp. nga xam ni kooka la mu indi ci jataay bi la ko sëñ bi terale moo ëpp loolu fuuf. te la mu indi ci jataay bi kilifa la ko sëñ bi jox. sëñ bi teppi ko gisu ko. ku mel noonu nag. ku mu ne kaa ñu dem da ngay dem. boo yeewoo. ba mel ni yow. dëgg la da nga naan ko topp. alhamdulilah yaa ngi dégg. topp gi ko topp sëriñ bi. ñun jataayoo nañ ak sa wayjur ba taay. mu ñuy wax ci wayjuram. kon lu yàgg dëgg la. te ku mujj nag mbir mu réer ab sàcc nga de. kon yàlla suturaal na la. ba nga ne dann. jàmbaar jooju noonu. di fàttali mbokk yi rek yéen a ngi ci émission Matlabul Fawzeyni. jataayu daayira. tey ñuy waxtaane ngóobum belal ak Cheikh Baye góor. mi ñu seqal liggéey bi Cheikh Baye goobu nger. waaye tamit képp ku mën a ànd ak ñun ci émission bi tamit. mën nga woote ci 76 604. 88 37 simutula. képp koo xam ne rek jaar na foofu. nga jotal ñu ko ñu seq ak moom liggéey bi ngir. li ñu des ci waxtu wi dañ ko bëgg ànd ak mbool ak ñi nga xam te ni ay auditeurs lañ ak ay auditrices. ngir ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. mën nga woote tamit ci 77 500. 83 51 83. li des ci waxtu yi. mën nañ ko seq ak auditeurs yi nga xamante ni ñoo ngi. teewlu rajo Touba Fall FM 105.5. wala ñu ngi nekk ci en direct ci YouTube bi ñu koy wax Mourad TV.
ak ci Facebook bi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax xam ni àdduna war nga képp foo toog yaa ngi teewlu wàccaayu ngóob mu suñ Cheikh Ndigal Fall ci Belal ñu feggoog suñu jëwriñ jàmbaar ñooy xare nekk jëwriñu Belal Cheikh Baye Góor Nger moom tamit ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam ni moom la liggéey fee ca Belal waaye di fàttali mbooloo mi rek ni ak buum gi ngay takkee yenn yóbbu ca jaag ba nekk na lu mënta ñàkk ngóobaan nekk na lu mënta ñàkk soo ko amul paaka mburu yii baax na ku ko mën a jënd indaale sax nag baax na ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax mag ñi nga xamante ne nii maîtriser nañ ngar wala ab jaag bu rafet te dëgër tamit ñu ñëw ñoom ñëpp ci liggéey bi bu ko defee day nekk lu am solo goo xam ne ci yëf yi la bokk te nekk na lu mënta ñàkk ñu bàyyi ko xel bu baax jumtukaay la yoo xam ne dañ koy soxla ci ngóob mi di fàttaliwaat rek ni dañ cay sàkku tamit nag ak njàppandal képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel liggéey boobu ak tolluwaay bi ci ay numéro yu fasantikoo yoo xamante ne ni ci ay numéro yu fasantikoo mi ngi toll ci 77 864 90 asalaamaaleykum wa rahmatulah kooku dem na am na mbokk mu bëggoon a ànd ak ñun ci liggéey wàccaay wi day mel ni rek am na mbokk mu bëgg a ànd ak ñun ci wàccaay wi waaye mën na woote ci 76 604 88 37 wala 77 583 51 83 di fàttali ñëpp ajjuma la incha allah di fukki fan ak juróom-ñaar ci mois d'octobre ñoo ngi ci jaajëfal ñëpp rek nag xam naa ku mel ni Cheikh Baye Góor Njaay moom tamit nekk jëwriñ ñoo ngi koy xaar ci mu woote ci 76 604 88 37 wala 77 583 51 83 di soññ ñëpp bàyyiwuñ waa Njaxaay waa kër maam Daam Kan bàyyiwuñ kenn ndax ñoo ñit ay ñay xare yi Serigne Cheikh Fall borom ndigal lañ bàyyiwuñ kenn waa Baay Fall gi bàyyiwuñ waa Daara Siin bàyyiwuñ kenn dafa mel ni am na mbokk mu nekk ci buntu salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam mbokk mi tur wi ak fooy wootee Daawuda Géey Géey waa góor Daaru Fall Gojo waaw ñu ngi siyaare Baye Góor Nger moom suñu jóor bi léegi jaajëf waaw jaajëf sëñ Daawuda ñu ngi teewlu waxtaan bi am na solo lool jaajëf liggéey boobu ñu soññe nag comme noonu ñu leen ko waxee rek waaw jëfal jàmbaar moom day dem da nga war a farlu waaw war a farlu waaw ndax am nga mën ngóobaan baax na ca ngóobaan baax na ca waaw bu ñu ko takkee baax na ca bu ñu ko takkee waaw kafe ak suukar baax na ca galaas bi ñu naan foofu baax na ca ndax day tàng tool ba nag ab tool la ab tool la lu ñëw daal xamal ne ci tool bi jëm nañ ko ne nëkk te dañ koy kese rek buñ ko defee rek dana baax tool la daal waaw tool la de te dañu ànd ak jàmbar joo xam ne soo koy liggéeyal day ànd ak ndax suñu cefaan digal day boo sori woon rajo bi tuuti rek suñu cefaan digal day moom dañoo bëgg a dimbali rek ndax Belal Fall googu day waaw lu ne xew na fa de waaw lu ne xew na fa lu ne xew na fa de kon nag ñun bu ñu yàlla boolee ba dañoo bokk ci ña fa ne
ah day soññi ku ñëw jàpp ca liggéey ba bëgg ñëpp jariñu la tey ah kon man de la ma fa yëg leer na ma ne dafa ñëw dañ di fa pas-pas boo indi ko yéene ko fa day fa ñaan suñu doom dana ko def na nga xam ne daal ndaama gi moom waaw képp ku ginnaaw Cheikh Ibra Fall képp kuy njabootuk Cheikh Ibra Fall waaw ndaama gi woo na la belal muy Cheikh Moustapha Fall waaw wóore waay jóge na fa tamit nag daagu gaa yi topp ko ak turu yàlla mu ñëw ba ci Touba Fall dëgg la bu dul benn bu dul ñaare dëgg la woo na fa rakkam yëpp dëgg la te booba moom ak ñëpp waaw bilaay Fall boobaat moo yilif ñëpp dëgg la te kàddoom gi moom rek la ñëpp doon déglu wallaay asi kon la xewe belal bari na de dëgg la waay bay su ma nëbboot xam naa lu bëri lu fa xewe dëgg la góor yàlla yu bëree foofu lañ leen tàllale man mii de amoon naa yéen bokk ak yéen jotaay boobu tarkalla waaye ndeysaan yaram yoo xaw a sutaan waaw loolu la ma wax dëgg la moo Fall loolu la ma wax xam naa bi ngeen nekkee ci tool yi bokk nga ci ñi ko doon jàppale bu baax a baax waaw lan nga doon sentir bi nga nekkee barab boo xam ne leer nan la fii ki jëkk a wuutu Cheikh Ibrahima Fall moo fi nekkoon maanaam foofu day daanaa ko wax Seydou Ndiaye ni ma daan nekkal ci waar bi ma xasee tàbb ci tool yi mbégte ni ñu àndal day kawe lool ndeysaan ndax da ngay xam ne nag ñu baax ñi fi daan jaar waaw góor boo ci jóg léegi nga tànk suñ mbir Moussa Fall ëre waay dama ko daan wax dama ko naan fii bu fi nekkee nañ koy sellal boo mën a di yëkkat tur yàlla ci kaw nañ koy yelu ndànk ndax foo ci jógee rek jóg nga fa moom Mamadou Moussa Fall dëgg la de bàyyi góor ngeen moom it ab Baye Fall la ñu noonu ndeysaan barki suñu Cheikh Fall loolu la war a doon de moom waaw jàmbaar la am na yërmande jàmbaar la te am na yërmande te bëgg na sëriñ te lépp loo koy won lu dul bëggu sëriñ loolu moom dafa koy téye waaye lépp lu bëggu sëriñ bi ànd wallaay asim ma nga ca loolu moom maa la koy seedeel ndax maa ngi moom a nekk ca tool yi te xam naa ne maa naa ne sax lam te man mën ñu mënum baax waaw jàmbaar la lool maa ngi naa ne nag ci bagg suñu feex ndigal ñëpp ñu ci yéene yal nañ ci am lu kawe suñu jor amiin te sëriñ Cheikh Fall ndigal yaa def ak ñoom lool ci barke suñu Cheikh Fall Baye dama ko daa sedd ndeysaan barke maam Seere Fall yow nag da ngay jàmbaar waaw sama ko daa sedd da ngay jàmbaar ndax da ngay romb nit ñi war leen yar war leen teggin war leen ak taalibe dëgg la te murid yi kenn moomu leen te nag dëkk boobu ngeen nekk muy Touba Fall ba Cheikh Ibra Fall di yebal mag ñi da leen a digaloon ñu joxante cër wormaalante ndax kenn ku ne mën naa këpp sa yelwaani morom kon Cheikh Ibra Fall ñum noppi ci moom képp la fa yebal wallaay dëgg la defal leen lam leen war a defal ñu nekk fa waaw man la maa ngi ciy soññ Daaru Fall Gojo bi ma nekk de maa ngi ciy soññ ñëpp ndeysaan waaw góor waaw ñoom ñëpp ne ñu liggéey sëriñ Daaru Fall Gojo waaw Daaru Fall Gojo ndax fii day lépp lu fi waaye am suñu seen digal la tax nga am ndeysaan kon képp kuy dégg sama kàddu gi maa ngi lay woo ca ngóob ma yoola ñëw ko ànd ak pastéef ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëgg ay jàmbaar lañ nag ci sëriñ bi waaw waaw fa ndax jigéen ñi nekk foofu yëpp rek waaw waaw fa dañoo féete woon ak sëriñ bi dëgg la fa waaye nag ngóob mi kenn du woote te woowoo sëñ Baye Cheikh Mbodj waaye dëgg la jàmbaar waaw Baye Cheikh Mbodj borom sànc yi waaw waaw kooku day faaw kat sëñ gër waaw waaw nga kenn ku ci nekk ak la yàlla dogal ca moom dëgg la sànc yii nii déggal nañ ko lool ay Cheikh Mbodj waaw waaye nag daa déggaloon way juróom lool moom it wallaay bu seede faaw nit ñi déggal ko te duñ ko sañ a bañ dëgg la kon ñoo ngi koy woo ci liggéeyu sëriñ bi ñu ci ndigal boobu di ko woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax jërëjëf ndax nag moom Baye Fall la waaw lu mën di xew Baye Fall la
kenn ku ci nekk am na la saa borom cërale yàlla moo ko cërale murid yooyu nangul ko lool te ñoo dañoo doon jàmbaar ci am ngóob waaw kon suñ Baye Cheikh képp jàpp naa ne su jógee ak li jóg leen sa 2 heures jooju duñ fa àgg bu soobee yàlla def kon Baye Cheikh kon Baye Cheikh ñu ngi lay woo waaw ñu woo kon daal bu ma sañoon balaa midi xam nga man secret yëpp xam naa waaw kon Baye Cheikh ñu ngi lay woo ak njaboot gi ñëpp waaw te day siyaare Baye Daouda Gueye ñoo ngi lay siyaare baax ku neex a nekkal Baye Daouda baax na jërëjëf moom a mag ci ay at waaye teewul bu xëyee day teel a dugg ci waar wi isaan nangu lool waaw boo ne ko bàyyil nii nañ wàcc sax du bëgg a wàcc isaan kon Baye Daouda ñu ngi koy siyaare bu baax di la ñaanal yow it li nga bëgg rek sëriñ bi am na ko xam na ko yàlla na ko def ci barke Maam Serap Fall jërëjëf mbokk moom sëñ Daouda feggoon ak yow ca liggéeyub sëriñ bi moom tamit macha allah seede woon nga ak njàmbaaram avant muy dugg sax waaye tamit li gaay wolof yi wax ko wax feeñ bu dul looloot nag umpale wuñ ko ngir xam nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di fàttaliwaat murit yi rek ni mën nañoo ànd ak ñun ci 76 604 88 37 salaamaaleykum mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam wa rahmatulah ku baax. na ngeen def sëñ bi. tur wi ak fooy wootee. man la maam Fatou Nger. maam Fatou Nger ndeysaan. waaw mag si Cheikh Baye Góor Nger. waaw góor maam Fatou Nger magi maa ngi wootee fii Touba Ndiarème. ndeysaan. maa ngi rafetlu émission bi. kontaan am kontaante nag. arikalla. di leen ziar lu bëri di leen ñaanal di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay yu gën a kawe. ci barke Serigne Cheikh Fall borom digal. tubaarkalla. Cheikh Baye Góor nag lim def moom. dañ ci kii rek amul maanaam amuñu dara luñ ci dolli daal wante. dañ ciy def ay quelques seede rek xamal ko ni ko. maanaam li mu def nii yoon wi mu jaar moom. dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam ci lu baax. tubaarkalla. ci barke Cheikh Baye Góor ñi borom Sam Trondo. lépp rafet na yàlla suñu borom dolli leen tawféex ak taysiir. amiin amiin Garba. ban gën a mën a matale liggéey bi rek comme ni ko sëriñ bi bëggee. tubaarkalla. maa ngi siyaare Cheikh Ndiaye Kader. moomu. Cheikh Ndiaye Kader. yaa ngi yore xam nga. di leen jox seen wàcc waaye xam ne maanaam moom daal li mu def moom xandoor bu demee ci waar wàcc na ndax bàyyam. waaw dafa yaakaaroon Serigne Cheikh Fall. ba jël ko tuddee ko noonu moom moomu. kon nag moom bu dikkaatee rek. topp ci Serigne Cheikh Ndigal Fall mooy xandoor bu demee ci waar wàcc na ni ko olof di waxee damaa xawta dégg olof bu baax nag. tey boo ko déggee mënuma wax tamit ci lii parce que c'est la première fois ma woote si rajo sax. ndeysaan wallaahi dama kontaan trop nag. ndeysaan. maa ngi am mbégte mu kawe sax wóor na yàlla. tubaarkalla. di ko ñaanal ci kaw ci lu kanam ci kanam rek ci lu baax. macha allah. ci kàttanu yàlla sëñ Modou Nger moom tamit rakkam. ñu ngi yónnee ziyaaram. tubaarkalla. Cheikh Baye Góor sunu ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Serigne Cheikh Nger ak Serigne Moustapha Nger ñoom ñaar. ñëpp ku leen xam ku leen xamul ku ne dégg na leen. benn lañ dëgg la. ak nañ demee woon ak Serigne Cheikh Fall. sëñ bi chaque jour da koy wax wallaahi. moom itamit mu ñëw jaaraat ci tànk yooyu waajuram jaaroon. yal na ko yàlla lafal cat. defal leen gudd fan gu ànd ak tawféex ak ngëneel. te musal leen ci lépp luy lore. ci barke Seydina Muhammad. maa ngi damaa kontaan daal wax ji sax mënul sori parce que damaa bég sama xol dafa sedd wallaay xasit ndeysaan. kontaan naa trop maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp rek. di ziyaare Cheikh Ndiaye moomu. jërëjëf maa ngi jaajëfal ñëpp rek. te comme ni ngeen ko wootee rek na ñëpp wuy si. incha allah. te xam ni lu baax ngeen di woote. lu baax nag fu ñu ciy woo kenn wërta xaar moroomam. waaw galaas googu yëpp nañu. waaw. jërëjëf waay kontaan naa trop nag damaa mënul wax si rajo. la première fois moo woote ci maa ngi ziar ñëpp nag di leen ñaanal. gudd fan gu ànd ak wér rek. am na solo. ak ngërëmal sëriñ bi yàlla na leen ko yàlla defal. ci barke Cheikhul Khadim barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ndeysaan. kontaan naa trop. jërë ngeen jëf. yaa ngi dégg. soxna maam Fatou Nger. soxna maam Fatou waaw. xam naa. mag la ci yow. sama mag la. waaye lu nit nekk rek. ay bokkam ànd ca. dëgg la. dëgg la. te seedal la ci pas-pas bi.
sama mag ju baax seedal la ci pas-pas bi macha allah. sama mag ju baax doomi Baye Cheikh Nger. Baye Cheikh Nger sëñ Cheikh Fall dégg naa dana wax naan Cheikh Nger wàlliwu la. moo sëñ Moustapha Nger ñoo bokk ndey ak Baye soxna maam Assou Mbaye. moo leen meññ. maam Assou Mbaye moom sax dégg naa bi ñu nekk Goria. moo doonoon yaayi daara yi Serigne Cheikh Fall Baye góor. ci li mag ñu wax maam Assou Mbaye mi jur sëñ Cheikh Nger. ak Moustapha Nger ak Góora ak Badiane Faati Nger. kon soxna maam Faati sama mag ji maa ngi koy siyaare bu baax. di wax ni seen baay jàngal na Kaang jàngal na Fóore. Baye Cheikh Nger jàngal na ko sant Faal ak Busa ak Mbàkke. Baye Cheikh Nger taalub jàngam foo daan toll da nga koy gis. yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam. Baye Cheikh Nger. man mii biñ may joxe daaray Xelkom. ci loxoom laa mujj mu defal ma ay ñaan sangan ma. ci këram laa duggee néegub góor ca daaraam ja ñuy wax ngeren. sëñ Cheikh Nger daaraam ja ñuy wax ngeren fa laa duggee néegub góor. man bi ma demee Xelkom ñëwaat ñu ne ma sëñ Cheikh Nger wàcce na liggéey gisaatuma ko. ba ma koy mujjee gis ba may jógee ca sama kër baay di dem daara. mu ñëwaatee ñu ne ma Baye Cheikh Nger wàcce na liggéey. te sëñ Cheikh Ndigal kóllëre gi ko yàlla defal mooy sëñ Cheikh Nger nee na sëñ Cheikh Ndigal la ko wax. sëñ Cheikh Fall dana ko woon dénk naa la Cheikh Nger ak Moussa Nger. bu ma leen jiitoo nag ma leen toppatoo. keroog bi ñuy denc sama baay la ko wax. te nee na day continuer loolu ànd koog njaboot gi kon soxna maam Faati ñu ngi koy siyaare bu baax. tarkalla jërëjëf daa seede lu baax rek. daa seede de daa baax rek. daa seede de jërëjëf Nger baax waaye tamit umpale woo. te tamit li may wax rek ku mujjee mbir mu réer ab sàcc nga. 76 604 88 37. wala 77 583 51 83. waaye képp koo xamante nit sa xel. wala sa xol. yaa ngi yëg dara ci Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi sàkku. nga jàpp ci liggéey bi ndax nag dafa am solo lool ci li ñu jublu muy ngóob ajuma incha allah ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax ngóobum Belal Fall ñoo ngi fàttali ñëpp rek ñu ñëw incha allah ci ngóob mi ajuma 17 octobre 1925 fee ca Belal Touba Fall Cheikh Baye Góor Nger di jëwriñ ja waaye ak mu feggoog Cheikh Baye Góor Ndiaye di jëwriñ Serigne Cheikh Ndigal ci tund Touba Fall di ziare sëñ Modou Wade Bey ak Khalifa Thiam waaye di ziar ñëpp rek sëñ Cheikh Congaan ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak njabootu kër Baye Balla Congaan gépp di fàttali woote sëriñ bi rek di ci woo Baye am di nogoy ak njaboot gépp waaye noonu la ñuy woowee sëñ Taala Sëri ak njaboot gi yëpp di dem ba kër Nijaay Abdou Dieng di fa fekk Cheikh Njoolam moomu ñu ngi koy woo di ko jaarale ci Abdou Laat Dieng ñoom ñëpp waaye Cheikh Baye Góor Faye chef de village de Touba Fall 2 ci njàmbaar gi nga xam ne yëf yi yëfama lu ca waaye def moom la ca jàppale. moom gàtt laa wasal nag ko boppam ab gàtt Cheikh Baye Góor xar laa la sas wala bëy damaa yaakaar ne tax te mu def nag waaw mën naa def leneen nag sax kay waaw kon Cheikh ñoo ngi lay woo di la xaar ci 77 864 90 waaye tamit di la xaar ci 76 690 57 94 di ziar sëñ Mame Mbaye Mbodj moom it ñoo ngi koy ziare bu baax a baax sëñ Modou Fall Mbodj sëñ Cheikh Daaru Mbodj sama nijaay yooyu ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi bu baax sëñ Mbàkke Mbodj bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn bàyyiwuñ lenn lépp loo xamante ni daal nit da koy soxla ca liggéey ba bàyyiwuñ kenn daayira Touba fédération bi jëwriñ yi ñëpp section yi sous section yi ñëpp fu waay nekk organisateurs yi yëpp jëwriñ yi woo na leen waaye tamit soppe yi ki nga xamante ne seen Cheikh Ndigal da nga kaa sopp rek sopp nga seen Cheikh Ndigal rek nga xam ni yëg nga seen Cheikh Ndigal ne jàmbaar nga ñoo ngi lay woo Belal ajuma insha allah ak noo mën di dikke nag di leen woo ci liggéey boo xam ni ngir la nag ngir waaw ku ca def du yem ak ku ca defut ku ca ñëw du yem ak ku ca ñëwut ndax nag day lu am solo ay nit yoo xam ne dañoo laxasaayu bàyyi nday bàyyi soxna bàyyi ñëpp ànd ak sëriñ bi dem ca tool liggéeyal ko bañ toll ci bàddali ko di ci woon nit ñi ngir nag suñ sañoon lépp nekk ci jant
kon tamit ñoo ngi leen ci woo bàyyiwuñ kenn ci liggéey bi ñu bàyyi ko xel bu baax a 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 baax di xam ni daa nekk lu am solo loo xam ni mënta ñàkk te faaw ñu def ko te ay loxoo koy def ay ndaw yu sawar ñooy góob ñooy yanu ñooy def lépp kon ñoo ngi woo ñëpp xam naa ñu joxaat la rek ci xeeti soññee yeeg jumtukaay yi nga ñëwaat ci incha allah. waaw jërëjëf maanaam am na solo trop soññee yi ñu soññewaat mooy jumtuwaay yi ngóobaan am na ñoo xam ni ay soppe lañ ay ci mbaar lañ nekk ay tëgg lañ ñoo ngi leen ci tàllal loxo ku ci am ngóobaan ci ab lim boo ñu woowee fu mu mën ne ñu jël si ko séddale ko jaami yàlla yi ñoo ngi soññewaat ci ñi nga xam ni ñooy maye ndox bu kenn daal ni dama mar ba tax ma dem naa ni bàyyi sama ngóobaan fu góor yàlla yi taxaw su yaay faal yi nañ leen fay fekk di leen may ndox noonu la ñu tàllee suñu loxo comme li nga wax rek maanaam lu ñëpp bokk lu ne ku ne nga ca maanaam nag ma seetaan ma ñeetaan maanaam ñu ngi ci woo ñëpp ñu wax ni nag lépp lu ci waaye def moom sa bopp nga ko defal ndax li si kenn deful kenn daal lu waaye def sa bopp sëriñ bi moom li muy am ak li muy man ak li muy xam am na ko am na ngërëmul yàlla ca ba mu ko waree sàkku kon ñun ñu toll ci sàkku ko di ci woote kuy ñëw loo man bu ko xeeb loo am bu ko yéem ndax ab sëriñ moom du xeeb waaye du yéem kon sëñ bi liñ koy liggéeyal ci ñun li ñu am muy sunu doole toog ca daara ja bu bay jotee ñu bayal ko ñun def nañu loola wàccuñ nag ndax ñoo ngi war a préparer waat suñ jógee ci ngóob mi ndéqi ñoo ngi war a préparer waat suñ paree ci ndéq mi ñoo ngi góob bësi xamoo ni bay naa bësi ren Touba Fall sax doy nga bësi bu tubaarkàlla bësi saraay bu baax te bësi bi mi ngi toll ci focc suñ paree ci ngóobum dugub mi dañ koy bàyyi dem déq ji toolu gerte bi suñ déq jee gerte gi ba pare ci ndéq mi bala ñoo naaf mu ñor ñu góob ko kon képp kuy ñëw nga indaale say jumtuwaay ndax boo demee ci xare bàyyi cinquante naal alma ak nangam day mel ni yow li nga doon yëkkati paan tamit mën naa lippi paan yi soxna yi bu ñëwee fekk nga góob ba mu fees ñu def ko saaru kii bu ndaw nga jël dugal ci paan bi yanu yóbbu soo demee mag ñi nga xam ne nag xam nañ ngar ndax ngar di defar nañ ko ba pare bay nañ ko ba mu set ba natt ko ci ay meetar yu xaw a doon ab lim defar ko ba pare mag ñi bu ñëwee dañuy taxaw gone yi nga xam ne moom sama saar yi xamuñ dara ci ngóob xamuñ dara ci ngar dañuy taxaw di indi mag ñi di lem ba mu rafet rancélé ba mu rafet gone yi dem di jëli di ñëw bu kenn paase ab takkub dugub bu kenn paase aw gubu dugub ndax kuñ doon góobal sab toolu bopp doo bëgg dara des fa te lu fa des naga koy lekk mbaa mu yàqu fa te sëriñ bi moom li ñu koy defal bu paree ci jaami yàlla yi rek lay jëmaat te yéen sëriñ bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi rek la ñuy liggéeyal waaw te sëriñ bi loo ko jox ci jaami yàlla yi lay jëmaat kon ñii ñëw nañu ñëwaale yéene ak xol bu laab ñëwaale seeni xéewal te bi ci desit li may soññee comme li ma la waxoon yii daara ji nañ ci taxaw ci jàppale ndonga daara bu tollee ci bay amul droit di bàyyi daara mbay mi di ma jaale ay yére wala ay dàll ndax ñun bi ñu nekkal comme dañuy toog nawet ba yàgg ñu ni ñu tey dañuy séddale bali fëgg jaay ñu wàcc rek ñu dugal ñu ci daara yi séddale ñuy bali fëgg jaay wala ñu ni tey de balu ay dàll lañ fi indi wala tey ñu ne Hizbut Tarqiyyah yi ñoo fi indi ay sërica muraake miskit yooyu noonu yooyu defal nañ ñu ko ci daara Xelkom ba tey kon daara yi Serigne Cheikh Fall borom ndigal yi sëñ bi du wax sama taalibe yi sama daara yi defal leen ma ko nii taalibe yi ñooy am seen pas-pas ak bëgg a liggéeyal sëñ bi xam ni ka nekk ca ker ga yow mi ne ci naaj wi que la yow lay dimbali buñ ko xamee noonu rek ku ne fa nga féetee du booy ñu dimbali donga yi ci buñ feebaree yooyu yëpp dafa am solo dimbali donga yi ci ñu rafle ay dàll wala ay yére donga nag boo koy dimbali waxuma la yére yoo sol ba kenn bëggatu ko nga koy joxe ndax dañuy joxe te la ca gën mooy joxe li nga gën a bëgg muy dem jënd say tiisi yu baax ni lii de nangam la naa ko ñawlu donga yi wala naa ko jox jëwriñ jëm mu ñawal ko donga yi ay laxasaay
mën mii fa nekk de am naa pas-pas bi waaye comme nag damay xëy ci sëriñ bi awma wërsëg bi waaye am na ñoo xam ne ñu ngi may dégg te am nañ ko foofu ñoo ngi ci soññee bu baax ndax ay doomi jàmbur rek a fa nekk bàyyi seen lépp job sëriñ bi ndax sëñ bi nee na kul bàyyi baayam bàyyi yaayam léppam moom la war li war sëriñ bi nag taalibe yi ko war a defal. muy sa ndey di sa bàyyi. waaw taalibe yi ñoo ko war a defal. kon loolu ñoo ngi ciy soññewaat bu baax a baax a baax a baax. di wax daal man Cheikh Baye Góor Nguer daal. tàllal naa kull ku di ab soppe taalibe xarit ànd jàmm maa ngi lay tàllal loxo ci liggéeyu sëñ Cheikh Fall borom ndigal bii te nag nañ bu ñu dimbalee ba niñ ko bëggee ñu amee na ko ni maa ko diggate digg bor la bu nu fekkee déwén danañ jàjjeeku waat ba defal te double bi. maa la wax lii fii buñ ko defee man ni ma ko bëggee waxuma ni ma ko bëggee mooy ni ko sëriñ bi bëggee. waaye bu ñu ko defee noonu man déwén maay defaat double bi ci kàttanu yàlla bu nu fi yàlla bàyyee ndax dama ne ko woon Fall lii lépp laa bëgg a bàyyi mu ne ma Cheikh Bara ngeen ko setal ma ne ko ñaanal ñu rek waaye xaw tuuti nag ma bàyyi lépp la ma bëggoon def naa fa ñaam bi def naa fa bësi def naa fa xaal. waaw yooyu yëpp ak ñebbe sëñ bi la ko waxoon. waaw xaw tuuti rek. sëñ bi moo la waxoon. dugub ba xaal moom. waaw moo tax bi ma ñëwee rek damaa song lool rek. gaa yi naan nii ma bay daaw xaal yàlla def na ci àddiya ma jox ko sëriñ bi Cheikh Ndiaye belal mi ngi may dégg xaalis boobu ci loxoom la jaar mu jox ko sëriñ bi dugub yet noonu bi ma ñëwee nag sax man damaa bëgg mbayum dugub ak bësi bi ma nee ci bësi bi sax dañu ma Cheikh bàyyi leen bësi bi dem ca ñaam bi du ma romb bësi. waaw. xam nga nag lu mu doon moom spécial la borom xam-xam la. bay moom kenn mënu koo jàngal sëñ Cheikh Fall ndigal. déedéet. moo tax bi ma waxee loolu rek damaa wàcc samay gopp daw suur booba balaa aña jot jëmban nañ ñaambi ji. bàyyi ko bàyyin wu set mu ne ma waaw góor waaw ab murit ndigal. murit ndigal moom soo ko noppee jëfee doonatoo ab murit leneen nga rawatina nag nga di ab Baay Faal. waaw mbañ mi de moom mbañum yoon wi. mooy nga war a digle. te digle woo. waaye nga war a jëfe ndigal nag te jëfe woo ko loolu bokk na ci mbañ mi. kon yoon wi digle. ak jëfe ndigal rek la. moo fi nekk. yàlla nañu suñu borom suturaal. ba ñu am ku ñuy digal. te bu ñu digalee. ñu mën a jëfe nag. ndigal lim ñu digal. di ñaan suñu Cheikh Fall borom ndigal. muritam yi nga xam dañoo aju ci moom. la Cheikh Moustapha Fall Mbar waxoon Cheikh Modou Fall rek laa koy wax. na fexe ba fi ñuy root. du bënn fi ñuy root di sotti. foofa du bënn. loolu moom ñoo ngi koy sàkku nag. ci sëriñ bi. di ko sàkku ci njabootu suñu Cheikh Fall Baye bu góor gépp. ngir murid yi yëg nañ leen. bëgg nañ leen. gëm nañ leen yaakaar nañ leen wóolu nañ leen. kon nag. ab donga. bu dëkk tawa sañ naa yalwaanal murid yi nag. sëriñ bi dimbal leen ba. murid yi comme nangu nañoo liggéeyal sëriñ bi. fi ñuy root di sotti. ndax yëf yi root dong la. ak sotti ci barab. fi ñuy root di sotti. fexe ba du bënn. loolu moom. taalibe bu ne sañ na kaa yalwaanal moromam. bi ci des it. mooy matt mi nga xam ne dañ koy liggéeyal sëriñ bi ci weeru koor gi. bu desee weer dañuy bàyyi daara ji dem ci àll bi di ko wuti. waaye boobu it maa ngi ci soññiwaat taalibe yi. oto yi nga xam ne ñooy jëlee matt mi ren ñu ngi ko doon taxane rams bu doli. oto yiy jël si matt mi. oto bu ne sëñ bi day yëkkati ci gafakaam fay ko. te man mas naa koo indil matt di ma wax 2017 18 jàpp ba sell mu ni ma daa am sama taalibe gaawal ma ñaanal daa si héliport bii daa am sama taalibe boo xam ne dama ni ko woon na nga xëy màggal si na nga gontu màggal si mu xëy bëtt ndigal la far accident ci yoon wa daa di faatu suñu borom moom ko sëñ bi wax ma loolu. te booba dama pas ci sama njàpp mi bada caam safoor moo ma jëlee Mbàkke yóbbu ma foofu ci héliport bi. ma fas ci sama njàpp mi ne ñaar fukki junni yi sëñ bi joxe di ko fay oto bi te man taxan mi maa koy taxan waaye aw ma wërsëgu fay ko damaa metti dinaa wax sëñ bi nga ñaanal ma am oto boo xam ni saa yu jotatee ma dem taxani ko sëf ko ci oto indi wàcceel la ko. waaye bi ma xalaatee loolu sama xel dani ma tàllalal ma ñaanal la yërmande yàlla. cey ak xéewal dëgg nga jot ko. téye ko sa loxo te jariñoo ko. ma génn di ko wax Baye Fall am na lu ma bëggoon a wax sëñ bi mu ne ma loo fa waxoon dañ lay def neneen yow la sëñ bi wax déggoo ko
kon oto yi nga xam ne ñun ñeenti oto ñu koy taxan ci matt di ko indil sëriñ bi te sëriñ bi yëkkati bu ne fukki junni ak ñaar te ñi may wax ñi may déglu te xam loolu xam nañ ni sëñ bee koy fay ku mel ni ndigal Moodu loxo xaalis boobu dana jaar ci loxoom ba ci Cerno Ndaw te loolu sëriñ bi yëkkati ci xaalisam di ko fay kon taalibe yi nanu jàppal waxtu jotee ci lu mel noonu ñu koy fexee di ko def juróom ak fukki dërëm ba def ko ci fenn foo xam ne buñ sa àggatee bu doon sax 1 million la ñu mën di ko fay di sëñ bi du ko yëg wala bi ci gën a gaaw ñun ñii am nañ pas-pas bi ñu ñaanal ñu nag ñu am daamaar goo xam ni liggéeyal sëñ Cheikh Fall borom digal doon nga koy tax a jóg Sam Fall mat Thiès mat Touba mat fu sëriñ bi soxlaa ci wàllu xéewal yooyu oto yooyu di ko fa mën a fekk ak mat loolu mooy sunu bëgg-bëgg di sunu yéene ñu ngi koy tàllal ñëpp loxo nag te yàlla am naa ay yéene yu bari ci liggéey ko waaye wërsëg yu mutu ko waaye doole ji moom du bañ ak xol bi doole ji du bañ ak xol bi ndax am na année boo xam ne damaa gor ba sama loxo yi naaj am ko ma fekk yërëm ma ne ko waaye li ma bëgg sama sëriñ bëgg ko dina am li ma bëgg sama sëriñ bëgg ko dina am bu doon loxo yi dañuy dagg dana dem am ñu ne ma mënoo ko wala boo fa demee bukki ya naa nga ma ne ko bu ñu ma lekkee yax ya ak matta ma ne ngeen ko boole joxal ma ko sëriñ waaye dinaa dem te dinaa am boobaak léegi nag yàllaa ngi ma ci suturaal ba waxtu wi may wax yow bu koor del si waatee jàmm bu soobi Cheikh Ibrahima Fall te sunu bakkan bi di ko fekkee dañ koy liggéey di sëriñ bi kon loolu ñoo ngi ci wootaale bi yépp it ndax du lenn du fóot sunu bopp wala lenn waaye nag pour ñu xamal ñi xam ni dañoo war a taxaw ci jàppale sëriñ Cheikh Fall borom digal ci wàllu jumtuwaay yooyu ndax sëñ bi warul soxla fenn fa oto yi dem ñu naan dañuy luyee yépp daa war a jàppandi te bu jàppandee ñu fonk ko wagar ko warmaal ko bañ koo yàq bañ koo yàqate ndax ku yor sa alal de doo ko yàq rawatina nag sa alali sëriñ sa alali sëriñ nag boo ko yàqee yow xamatuma ci yow dara ndax man ku yàq sama yëf mu naqari ma ni sëriñ bi laa gëm sëriñ bi yëkkati teraanga jox ma yàq loola da taxawaat di xool sëriñ bi loolu as gor war na ko daw rawatina ab taalibe kon ñoo ngi siyaarewaat bu baax ci loolu jërëjëf di wax ni lan ngay fàttaliwaat nag nit ñi ci woote bi ci wàllu jumtukaay ndax wax ji moom lu mu bëri xam ne ajjuma la lu mu bëri ñu xam ne 8 heures ñun dañoo war a ñëw lu mu gën a naaj suñu gëm-gëm mooy dañoo bëgg incha allah balaa 1 heure wala 2 heures dana fekk ngub mépp àgg ñu léppi tool bi waaye nag di ci woo njabootu boppam gi muy tout tànk muy doomi boppam yi nga xamante ne ni ñu ngi ci wet gi Sëñ Saliou Fall ndigal ñoo koy woo bu baax jàmbaar sama xarit waaw waaye di woo nag Baye Góor mu Sëñ Cheikh Fall Moodu ndeysaan jàmbaar moom ndigal Moodu di woo Sëñ Cheikh Lo mii ndeysaan moom tamit ñoo ngi koy woo di woo Sëñ Mbàkke Taïf ñoo dëkk ku baax ñooy xare ku baax kooku moom ku baax kenn ku ne xam na ko ci ak jàmbaaram ak pëstéefam ku baax ak nangoo liggéeyal sëriñ bi waaye ak xam dogalu suñu borom bi di ci woo suñ Seexuna bàyyiwuñ kenn ñi féete Touba Fall nag te nekk fa rawatina ñoom sëriñ Bàcc Fall alxuraan ñoo ngi koy woo bu baax a baax ak rakkam yëpp ñoo ngi leen di woo ak suñu Cheikh Bombali ci liggéey boobu ñu soññee ñoom it dimbali murit yi ci liggéey bi di woo ndigal kala moom tamit ñoo ngi koy woo bu baax a baax di commencé ko rek ci seen Cheikh Touba Sam ba ci ki nga xamante ni moo gën a moo gën a wala moo mujj a juddu ci njaboot gi yëpp ñoo ngi leen ci woo ci liggéey boobu ngir kat kenn deful kenn dara waaye nag lu waay def sa bopp waxante wala ak liggéey boo xam ne Serigne Cheikh Fall borom ndigal jàmbaari Sam Fall moom la ko ay dongaam liggéeyal moom mu jàpp lu bis boobu joxe ci ay ndigal ngir ñu war kaa góobi kon bàyyiwuñ kenn waaye ñu ngi leen di woo ci fépp woo ci fépp nag day mel ni wooteeb daaray tërbiya seenu woote ba pare ñoom dañ doon wuy ji
seeni nawle nawle mooy yeneen daara wala yeneen dëkkandoo ñooñu ñu am nu ñu baaxoo di organiser woo ko def loolu mooy sababu ñoom it loolu lañ bëgg mu di jàppale leen ci ñu ñëw def liñ bëgg a def ba pare defal nag lañ leen daan defal wala ñu fay leen lu ko gën a kawe te loolu nag yaakaaru ko ci kenn ci lu dut ñu ñuy wooye ay porteur de voix nekk ci zone Touba Fall bi yëpp suñu tuddee Mbaye Ndiaye ginnaaw tudd nga monsieur le maire jàmbaar la ndax loolu lu am solo la dama koy wax yaa ngi def lu bëri te doo communiquer loolu moom bari na lu ma koy wax loolu lu am solo la di tudd Mbaye Ndiaye nekk ab responsable bu nekk ci commune bi moom it ñoo ngi ko cay woo Cheikh Abdou Sakour Mbow ñoo ngi ko cay woo parce que moom it ku baax la di woo ñëpp rek bàyyiwuñ kenn suñ Tafa Ndiaye Farsek tamit ñayu xare la kuñ ni Baye Ndiaga Ndiaye moo la jur gaynde nga war a doon soo ko doonee moom nga war a doon soo ko doon moom nga war a doon kon ñoo ngi koy woo ci liggéeyu belal boobu ci façon yëpp rek Cheikh Baye Góor Faye bàyyi wuñ kenn Xalifa Congaan loo mën ci mobiliser bàyyi wuñ kenn commandant brigade Dieng sax ñoo ngi koy woo ci ngoon waaw ndax bàyyi wuñ kenn Cheikh Gueye muy waroon naa bokk ci jotaay bi xëy na daa nekk ci yeneen waaye ñoo ngi koy woo di ko soññi di soññi waa kër Jaayal Sarr bàyyiwuñ kenn waa Mbampal di wax ni commune bu Touba Fall 37 villages la fanweeri dëkk la ak juróom ñaar bàyyiwuñ kenn daal démb suñ ko tuddee nag jaar ko ci turu Talla Ndiaye mi jiite chef de village yëpp ñëpp mën nañ gis seen bopp ci ni sëriñ bi dongay sëriñ bi ak jëwriñu sëriñ bi woo nañ leen ci liggéeyub sëriñ bi yaakaar nañ leen tamit ci liggéeyub sëriñ bi kon liggéey bi bu ko kenn xeeb bu ko kenn coof dañ ko jàpp liggéey bu mag ndax liggéey bu mag la ndax tool yu yaatu la te dañoo bëgg defal sëriñ bi góobal sëriñ bi lippil sëriñ bi loolu nag pas-pas moo koy def ak engagement ak détermination jéem a namm xole ba mel ni dongay tërbiya ya ko doon def jéem a wàcc lal yi nag te jéem a xam ne nag kenn deful kenn dara comme ni ma ko waxee woon te loolu waaye man di wax nag ak lu mu man di doon liggéeyal sëriñ bi moo gën liggéeyal ku mu man di doon dañu baaxoowul nag toog ci micro wax ba pare soo ñëwoon ci li nga xamante ne yàlla moom ci nattu muy wormaay Tuuba bis bu set ñu bàyyi xel ci bu ñu yéegee ci oto yi biir dëkk bi ak benn comportement bi wenn melokaan bi ñoo xam ne dëkk bi daal dëkk bi lépp da nga koy jàppe génn kër rek ku kenn moom néeg ya fa nekk nag am na kenn ku ci nekk ku féetewoo ci am néeg waaye ka tabax ba jël caabi jox la kooku mooy borom kër gi borom dëkk bi noonu la mel te buñ déggee Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina mi nga xam ni kenn du moom te moom du kenn moom daa waxoon ku mënta mel ni mu néew waroo dëkk Touba kon Touba ku fi am xalaat wala ku fi am xel wala ku fiy décider amu fi loolu ñu bàyyi ko xel borom rek moo naan nii la bëgg te ni mu ko bëggee noonu la koy amee kuréelu sàmm wormaay Touba nag lépp lu sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii dina ko am mooy seen objectif incha allah bëggu sëriñ bi faaw mu am daa mel ni foofu la dongay tërbiya yi nekk li sëriñ bi bëgg faaw mu am kon yëf yi faaw mu am ak lu mën di xew bëggu sëriñ faaw mu am waaw ku yàlla taw feexal nag da ngay bokk ci ñiy doxal bëggu sëriñ bi sama joriñ ndeysaan waaw loolu lu am solo la dafa am ku ma ci waxal sax bi ñu waxee ci loolu ma ne ko su sëñ bi ni woon dongee képp a koy góob day metti wala suñuy bakkan des fa waaye dinañ ko góob kon ba lippi ko ni ñu ko bëggee te du yàqu waaye sëriñ bi ak mbaaxam ak bëgg ñaqi doomi aadama yi dem ci moo tax mu ni nañ ko sonnee ndax bi ma koy wax booba ma nga ca kaw mu ni ma nañ xaar ba septembre bi gën a wàññeeku ginnaaw ngóobum yonente bi ñu doog a jàpp bis ginnaaw bi nag la yónnee ni nañ xool bis
ñu jàppoon bis buñ jàppoon am ñu ko jàpp ñu doog a jàppaat bii kon bëggu sëriñ bi moom faaw day am kon bu am nag ñun taalibe yi ñun ñoo koy amal waaye ni ñu koy amalee ak ni muy amee day pas-pas pas rek ndax li ma ciy waxa mooy wax dëgg yàlla ku liggéey ba wàcc jot nga xéewlu yu baax sab xol dina sedd lool da ngay am ñaari tiyaaba am nga yàlla am nga sa biir loolu dafa neex nit ki di liggéey ba yàgg mu mar café nga fekk ko fa ak kaasub café bu foor fuur teey neex saf tàng tey ñëw waaw kooko danga koo daggiwaat day mel ni ngóobaan gi nga yor mu daay nga jëlu xeer wala leneen lu ko war a daas ko mu gën a ñëwaat loolu laal ngub bi rek day dagg ngay gën a am pas-pas bi gën a sawar sama xel daa dem ci xel koom buñ demee ba sonn Omar Ngom tuddkatu yàlla la bu bokk kër Cheikh Amadou Fallou am na eeram boo xam bu taxawee bu ne ko der day mel ni dañ laa jox kaasu café moom ngay amaat aal bu fekkoon benn ngay gor mën ngaa gor lu bëri ndeysaan day mel ni foofu waaw loolu mooy aal bi waaw mooy aal bi waaw su ko defee sunu liggéeyee ci noonu ñi yàlla may doole ak i tiraanga mu waxee doole ji mooy tiraanga yi ndax am na ñoo xam ni fa ñu toog lépp mën nañ ko waaye yàlla mayu leen ñu mën a góob ku ne daa am na la suñu borom mayee yow yàlla may na Seex Nger wala keneen moom mën naa bay mën naa lii waaye suñu borom dénk ko saxaaru poos yow yàlla dénk la ko su ma nekkee ci lii nga nekk ci lii bu kee nekkee ci leer kee nekk ci lee ñu boole ko bu yàggee day doon dara mooy doomi aadama yi ñëw man daal li may bëgg bu kenn xiif bu kenn mar gi ñaa Cheikh moom saafaal bu ma ko yoroon am ko kenn du xiif kenn du mar te léppay doy nag waaw te nag ci murid yi rek nag ci murid yi dong waaw tubaarkàlla kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax rek nga jël li ñuy wax sa kàddu yu mujj ndax day mel ni 3 minutes moo des ci wax ci waxtu wi waaw xam naa kon da ngay sant soññewaat lu des ci 3 minutes yi rek balaa waxtu wi waaw maanaam cant gi ci njëkk mooy donga yi ma séqal liggéey bi bu ma nee donga yi rek la may wax sëriñ bi xale yi ma ko séqal xale yu neex a nekkal yu dégg ndigal bu may xëyit li ñuy wax njiit salaamaaleykum waaw mbokk moomu dellu na li may wax xam naa mën ngaa jaaraat rek mbokk mi ci 76 604 88 37 wala 77 583 51 83 di nga mën a dégg Cheikh Baye Góor Nguer incha allah. bisimilah. waaw li may wax rek ci njiit. soo jiitee doonul yaa leen gën. doonul yaa leen man. sama baay daan wax naan bu la nit ne maa la man bul weddi nee ko ci ban côté. ndax bu la mënee fii man koo man fee. daa mel ni mbokk mi ñëw na. waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Ngounda. maa ngi lay ziare. maa ngi lay delloo ziar baax a baax. nun la war de ku baax kooku. am ndongo la ba ñuy wax Cheikh Ndigal Senior. Ndigal Senior ndeysaan. ay lay siyaare murid yooyu nga toogal yëpp. jaajëf murid waa ngi lay déglu. di siyaare Cheikh Baye Góor Nguer. Baye Góor gaynde. waaw gaynde gi suñu Cheikh Fall borom digal googu. Tarkalla. waaw ñu koy nuyu lu bari te di ko siyaar baax a baax. waaw ndeysaan. ñoo ngi toog di déglu waxtaan wi mu am solo lool. macha allah macha allah. waaye balaa ñoo xuus ñu ñaanal suñu Cheikh Fall borom digal. yàlla na saa borom yàggal ak dundam te wér ay cëram. yàggal ko wér. di ñaanal jëwriñ maam Cheikh Fall ci mën di Xadi Fall. Cheikh na Muntaxa Mbàkke yàlla na yàggal ko fi lool te wéral ko. waxtaan yi am na solo lool wax dëgg yàlla moom sëriñ bi santaane sa Touba Belal. Tam Fall wala Touba Fall Belal wax dëgg yàlla. waaw yàlla yóbbu jàmm di fekk ko jàmm. Tarkalla. maa ngi la dégg léegi nga naan sëriñ bi moom ak bëggam dina am. waaw. li am solo mooy kon nañ ci seen i bokk ña koy amal. Tarkalla. waaw comme suñu moom li bëgg dina am moom nañu foofu ak seen i bokk. faaw mu am la moom. waaw Baye Góor moom la day jàmbaar di gaynde dañu bokkoon nekk ci sa keppaaru suñu jàll sa xel ko. andi. waaw fu mu sa nekk rek fekk naa ko fa bi ñu jógee si daara ji. ndeysaan.
jàmbaar joo xam ne si wax dëgg yàlla moom lépp moom suñu Cheikh Fall la. waaw ñu ngi koy ñaanal baax sëriñ bi defal ko tawfeex ak sutura ak xéewal. liggéey bi mu bàyyi liggéey boppam laxasaayu ànd ak suñu Cheikh Fall borom ndigal sa tool yi de. loolu dafa yombut. tër bi sëriñ Sall ba sëriñ bi wàcc la mu dugg àdduna liggéey ba am ay soxna am ay kër. am yu doom. xëy bàyyi lépp laxasaayu ànd ak suñu Cheikh Fall borom ndigal. waaw dañuy wax ne ku yokkul yaa wàññi waaye moom da yokk na ñoom Cheikh Fall borom bàyyi ko. te nag ngóor mi daal yàlla na si yàlla yóbbal jàmm rek tey itam ñu àgg tey jàmm salaam. te sëriñ Tuubaa motul lépp rek doole suñu Cheikh Fall. tubaarkàlla. maa ngi demoon naa bu mun waa ñàkk nañu dugg waaye naa bàyyi antenne rek ak gaañ yi. tubaarkàlla. waaw ñu ngi dégg loolu sax jërëjëf Fall. jërëjëf. Cheikh Ndigal Junior. ndeysaan. sama xarit la. waaw. Cheikh Ndigal Junior ñoo bokkoon daara Xelkom. bokkoon teeru nag yu ñuy yor. bokkoon tool yu ñuy xëy. li mu wax it maa koy confirmer. bi ma jógee ci sëriñ bi fu ma mës a ne ci àdduna fekk na ma fa. place bu ma mës a ne ci àdduna di liggéeyal fekk na ma fa ku am kóllëre la ku am ngor la maa ngi koy ñaanal ak soxnaam Penda Diop. yàlla na leen sunu borom may njaboot gu barkeel. maa ngi wax ni Mor Diop sama xarit la ku baax la Cheikh Ndigal Junior. te daa bëgg sëñ Cheikh Fall borom ndigal ba ay doxinam lay doxin ay waxinam lay waxin tey jëfinam it lay jëf. na la waral Cheikh Ndigal Junior. moo waral Cheikh Ndigal Junior ji. Mor Diop la du waaye ku bëgg sëñ Cheikh Fall ndigal la. fu ne fekk na ma fa nag as gor la jàmbaar la te mi ngi yëngu ci yëngu boppam waaye dama koy wax ni ko loolu du sama njàmbaar loolu ma def. wut àdduna ba am ko muy lan am sa métier di liggéey yor say soxna yor sa ñaari soxna yor say njaboot xëy bàyyi lépp loolu du sama du lu may ndamoo ndimbalug yàlla la. mësuma koo xalaat it ci sama àdduna wala ma bàyyi ko xel waaye bu suñ borom dogalee boo dee jaamate nangu ndogal da lay neex. ku nangu li yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex kon nangu ndogal daa warub jaam ma nangu ndogal ba nag kon ñi may waxaat ci loolu rek ak soññee bi ci ma kàddu yu mujj mooy sëñ Cheikh Fall ndigal lu mu dund doyul te ànd kooku wér. sëñ Cheikh ndigal. lu mu dund doyul te ànd kooku wér. li ngay wax ni ab sëriñ da lay mënal fii mënal la fa nu jëm. ku la mënalul fii yowmal xiyaam du la fa mënal dara. waaye mënal na ay taalibeem ba mënalaale ñeneen. kon moom sëñ Cheikh Fall ndigal ñépp ko ameel am njukkal ku xam sëñ Cheikh ndigal topp ko Xelkom ba fii ñun dongee Xelkom yi mas naa wàcc suñ daara Cheikh ndigal ñi dina ma seede booba mi ngi yor oto bu xonq daal ni képp ci daara ji daal ni daara tërees laay laajte ak yanjiwaay bi sol daal yu toll fii ni cëg daara tërees laay laajte ñu wan ko yoonu daara ji booba fa la tracteur yi bay ñu koy wax umul xuraa ku ko xam ci mbojj moom daan bojjal Sëriñ Saaliw fu mel ni jannatul mahwa ak dëjjim ëkk ya ak mbàccum gerte kon ku ko xam ni ku defal sëñ Cheikh ndigal da nga koy jéem a fay si bor bi waaye mënoo koo fay kenn mënu koo fay ku dul suñu borom kon yàlla na fi yàgg loolu te wér ak njabootu si yàlla faal gépp di soñu ñëpp nag di leen wax ne leen bëgg a wax de taxul ñu ñëw fii wax waaye bëgg tool bi jag te bañ a yàqu rek moo ñu tax a ñëw fii di wax waaye bu doon loo xam ni nan ko defoon daaw muy dañ koo bayoon aw waar daaw ñaar góob ko kon duñ soññee te sëñ bi sax kon du ko soññee waaye nag ñu yàlla dooleel te dimbali leen rek nañ laxatu ci bis bi. jërëjëf. mel na ni am na mbokk mu nekk ci kii bi suñ dernier auditeur. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax tur bi ak fooy wootee. ndongali moo jox soppe xasida yi auditeur rajo Touba Fall. jaajëf sëñ Mor ñoo ngi lay ziar wér. sëñ Gëdda maa ngi lay ziar bu baax. jaajëf sëñ Mor soppe xasida. waaw di rafetlu émission yi am na solo wax dëgg yàlla. tubaarkàlla jaajëf. nga jëriñ jëriñ wax dëgg yàlla gën na noo daaj wax dëgg yàlla te wax na émission yëpp dafa tàmbalee ba nii daal. ndeysaan. dañ koy waaye gën na daaj bu baax a baax. yow moom rajo Touba Fall 100% nga yow. waaw rajo Touba Fall daal mën nañu ne moom daal suñu lépp daal lu ci yàlla rek lépp ay njëriñ lay doon. tubaarkàlla. waaye ñu ngi koy ñaan ci doole sëriñ daal lépp lu ñu wut foofee daal yaa su mën a def naa ko koy njort. macha allah. ci barke sëriñ bi. jërëjëf. wax
dëgg yàlla xam naa daal am na solo daal. am na solo tubaarkàlla. baax na jërëjëf sëñ Gana jërëjëf. jërëjëf ak sa ndeysaan kooku soppee rajo Touba Fall FM la. bokk na sax nag ci soppe yi. di ci siyaarewaat bu baax a baax Cheikh Abdou Sakkour Mbaw mi jiite kuréel soppee rajo Touba Fall. waaye di ziar Serigne Mor Faye fële ca Tawfeex. moom it waaye Cheikh Mamadou Lamine Baara. ndaw yooyu Chérif Assane technicien. ndaw yooyu nga xam ne dañoo jógaat si Ousmane Fall. ñooñu ñëpp waaye Awa Ndiaye Xewar Ndiaye ñoo ngi koy ziare bu baax a baax a baax. soxna Aïda Sall. bokk ci nee na yaay Fall rajo Touba Fall FM la. ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. di ziar ku lu soppe rek. képp koo xamante ni soppe rajo Touba Fall nga. ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. di wax ne xam naa lu doy. loo ci am na la doy. dëgg la ñoo ngi leen sant bu baax di leen jox rendez-vous àjjuma. incha allah suba teel. lu ñëpp teel a xëy. fas yéene dem Touba Fall Belal. boo ñëwee Touba Fall rek romb ko. wuti Belal bala ngaa diggante Belal ak diggante Touba Fall ak Mbarikel. foofee mooy Belal daaree seen Cheikh Ndigal Fall. jàmbaare Sam Fall. waaye góob lañ fa woote nag góob nag jëwriñ ji nee na sëgg dog siggi dog taxaw dog nee na boo taxawaal sax na nga dog waaye nee na diggante bet lépp loo gis na nga ko dog dëgg la te ndogaan ku ko dàq dog dina dog ba dogaale sa loxo kon dinañ leen xaar jox leen rendez-vous incha allah ajuma di ziar ñëpp di balo ak ñëpp di jaajëfal nag suñu technicien bu ñaawut boobu Cheikh Moutalla Sow sa Touba waaye ñoo ngi feggoo woon nag Cheikh Baye Góor Nger jëwriñ ni suñ Cheikh Ndigal ci Belal loolu lu mënta ñàkk la de xam démb xam ne loolu lu jaadu la di jaajëfal ñëpp rek di balo ak ñëpp di wax ni ñoo ngi leen di jox dig daje àllarba 17h jàpp 19h ak émission jotaayu daayira waaye ñu ci feggoo nag ak ñenn ci waa Warmaay Touba incha allah ñu bàyyi leen xel bu baax a baax jaajëf Cheikh Mouhamadoul Moutalla wali jami muslimina ya basir wa kasiran xayraati asal baladi wa risqahu wa fi annakadim wal tusbitan fi jamaatan tuqim الصلوات الخمس دأبا يا عكيم ونجنا من سر هذا السمن وسر خيره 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 خيره